أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله ذوي التقوى والعدة وأصحابه بدءا وعودة. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw sant yàlla ak julli ci bi yonantam alayhi afdalu salaatu wa xayru salaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen balu xaq, di leen ndokkeel, di sàkku seen ñaan, di leen ñaanal ñu dollu ci borom bi tabaraka wa taala, di ko ñaan muccuk àdduna ak bu àllaaxira, di ko ñaan mbaax ak njëggal ak teraangi ëllëg ak muccuk ëllëg ci ormay yonentam bi alayhi salaatu wassalaam, ormay Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu mi nu dajale fii, ak bisam bi nga xam ne mooy sababu texe ci képp ku ko saxal nangu, mu yërmande ji suñu borom wàccee ci kaw suuf, mu yéene yërmande ñëpp, yéene mucc ñëpp, di ñaanal ñëpp, di taxawu ñëpp, di yëg ñëpp, di fàggul ñëpp. li nga xam ne mooy doomu aadama yi suñu borom daf daan def bépp waxtu boo xamee ne ab yonent ñëw na ba dem, lam fi jàngale woon nit ñi fàtte ko, lii ñu dugal ci lu ci bokkul, dindi la ci bokkoon ngir topp seen bànneex, suñu borom yónniwaat beneen yonent. bi nga xamee ne nag jamono dem na ba Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam a ñëw, nga xam ne doomu aadama àgg na ci li ñuy tuddee civilisation, lu tax dootu fàtte, ndax lu mu fàtte ci xelam bind na ko ci këyit. nga xam ne amul benn yonent bu fi ñëw boo xam ne bind nañu ci ay téere ci jàngale njub ak xamle ko, ci jàngale yàlla ak xamle ko, jàngale nañ koy jaamoo ak la muy bañ ak li jubal nit ki ak li koy jox texeg àdduna ak alaaxira. amul benn yonent bu fi indi lu day ne li fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi. téere yi kenn mënu la xam nuñ toll, bu ñu ko doon peese ay junniy tonnes lay doon, ay millions yi tonnes, te lépp ci moom la jóge. li xaddis rek nga xam ne ay junni mat na million ci loo xam ne lu mu wax ci gémmiñam la, booleeg alquran di nga xam ne dafa jóge ci suñu borom tabaraka wa taala, jaar lawhul mahfuz, jaar ci asamaau dunya, wàcc ci moom. bis bu nekk la ñu war a àtte wala la ñu war a xamle wala la ñu war a tere wala la ñu war a digle, aaya ja nga xam ne looloo ko tax a jóg wàcc. doomu aadama yi ñi ko toppoon amul njub goo xam ne jub gu dara sikkul la, ñu am li ñu tuddee ay valeur, li tubaab di wax ay valeur. suñu réew mii valeur yi nga xam ne moom la fi mag ñi saxaloon jële ko ci biir lislaam, di loo xam ne moo doon sowe xeet wi, tàmbalee ci ngor. nit bu goree soo ko lebalee mu fay la, soo ko defalee lu baax mu fas la ko yéenee dool del ko. waxtu ngeen wéetee waxante dara mu jàpp loola ba la ngeen waxante woon lépp mu def ko, du ca bàyyi dara ca lam man. waxtu woo xamee ne gis na luy bëgg a yàqu mu taxaw ci defar ko ngir yàlla. kon ngor mënu la ñàkk. naka noonu jom, doomu aadama boo amee jom moom it loo ko lebal dana la ko jéem a fay. du nangu it moroomum doomu aadamaam gën ko, du nangu mu gën koo ragal yàlla, du nangu mu gën koo jub, du nangu mu gën koo xam, du nangu mu dàq koo jaamu yàlla. naka noonu fit,
naka noonu wëllëre ba yépp mat mu di valeur yooyu nga xam ne ñu baax ñi fi nekkoon dañ koo tibbee ci lislaam jàngal ko nit ñi ba mu sax ci ñu dem nag ba nga xam ne daanaka fàtte nañ ko daanaka ngor moom li ci des bariwul ñi koy sàmm ñu néew lay doon xam ne kon yàqu-yàqu bi foofa la tàmbalee koo lebal du la fay koo waxanteel bu fi jógee génn ca wax ja fàtte ko nit ñi bëgg lu teew bëgg xaalis ba nga xam ne fa ñu waroon a teg yàlla fa la ñu teg xaalis di ko jaamu ki amul dara li mu def ba ñëpp ñaawlu ko bu ko am defee kenn du ko ñaawlu ki amul dara li mu ragal a wax wala li mu ragal a def ki am ñeme na ko wax ñeme na ko def te dara du ko ca fekk doomu aadama yi am lu ñuy tudde seeni moroom te du lu ñu mën a waat bu dee lu amit xamuñu ki ko doon mu di li ñuy wax ku ñuy tooñ nga xam ne dem nañ ba àgg si jamono joo xam ne nit ki baree xaalis kenn dootu ko ragal nga xam ne bu njëkk ba mu amul ku jubbuntu këram teggi wala nga waaxu ñu dem ba bu xewlee këram day fees dell kenn dootu ko ragal nga xam ne lañ doon wax boobu démb dootu dëgg ci ñoom ñu dem ba nga xam ne li ñuy tuddee intérêt personnel njëriñal nit ki lu teew gënal ko ëllëg gënal ko njëriñal doomam ëllëg gënal ko njëriñal boppam it ëllëg dootu seet démb ndax kon wëllëre dem na nit ki dootu gannaaw bu dul seet ci démb rek amatul wëllëre du seet itam ëllëg ndax xelam itam ak bëggee yóbbu na ko ba nam waroon a xalaate dootu ko xalaate nit ki dootu defati itteem ci lu dul na mu amee rek amin wi du ko seet mukk na mu amee rek fàtte nag ne adduna lu gàtt la te 15 bu fi dugg sa poos wala mu dugg sa loxo da nga ko lijjanti ëllëg da nga wax na nga ko amee da nga wax it ci lan nga ko sànq ci loo ko def ba mu tàggoog yow te it boo ko amee amin wi gën a rafet it am na lu ca war bu fekkee ne loo xam ne àq ya war na ca wala xaqi sa moroomum jaam wala xaqi mbokk da nga ko ci génne wala sa xaqi bopp yow ci sa bopp ñu dem nag bi nga xamee ne léegi li ñu daan wax ay valeur nga xam ne nit ki liñ koy nawe moo di ragal yàlla mooy ngor mooy jom mooy fit mooy fulla ñu dem ba li ñu daan wax naan jant dafay fenke sowwu mooy yi rafetan yépp ñu jàpp ne day tardeel nit léegi boo dee sàmm wëllëre ñu ne la yow de ku tardé nga boo dee segg di seet lu dagan ak lu araam di wattandiku lu araam li di wut lu dagan li ñu ne la yow doo am dara lii ngay def xewi na kenn defatu ko lu yàgg-yàgg da nga fiy toog sa morom yépp romb la rek ak seeni oto yu rafet ak seeni kër ngay walaakaame rek di ndóol bu ko defee it bu sa ngëm dëgërul xamuloo ne suñ borom ay wërsëgal nga daal di bàyyi la nga nekkoon daal di dugg nag ci àdduna li yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan tere xuus ci àdduna xuus goo xam ne dafa lay fàttaloo àllaaxira lay fàttaloo ëllëg di la fàttaloo lépp li ci sa kanam te jëru ko ñu gis ne jamono amul benn système wala benn xalaat bu doomu aadama mën a génne liggéey ko ci xelam ba mu mën a suturaal nit ñi mën leen a musal mën leen a xàjjeel li bon dugal leen ci lu baax lu dul lislaam rek ñu dem nag ba ni ñuy misaale ne ñaari dof dañoo mosoon a xuloo ba bëgg a xeex am jaasi ju nekk ci seen wet nekk ci mbaram ñu njëkkante jaasi ji dof bu ndaw bi jàpp ci ponk jaasi ji dof bu mag bi jàpp ci mbar mi ñu déndoo jaasi ji bojj ko dof bu mag bi ne ko ndegam jaasi mën a gaañe rawatina mbar mi naan ko tandiix wan boo yëkkatee jaasi jëm ci yow bu ma la jàppee ak mbar mi dama lay dagg ñett mu daal di wàcc jaasi ja loolooy sunu misaal danoo am li gën te xamuñu ko ñu fexe ba ñu sàggane ko ci lu mu gën fuuf lu dul dara mu di li nu mag ñu baax ñi bu ma waxee mag ñu baax ñi seen xel dana dem ci Sëñ Tuubaa waaye danaa ci ñëw naa yàkkamti ngeen insha allah li fi mag ñu baax ñi bàyyi woon
nga xam ne moo tax nu wuteeg réewi l'islam yépp boo seetee l'islam Sénégal rek la gën a dëgëre lu ko waral tariqa yi ak tërbiye bi ak tarqiya bi fii rek la dese amul feneen ñeneen ñi ci des ñëpp àdduna yóbbu ne leen ba ñu fàtte ak wet gi gën a rëy ci l'islam jàpp mbubb mi ci kaw di ko tuddoo rek loolu waral li leen dal leen bu ñu seetee ne réew yi gën a développé te tëraluñu seenu civilisation ci kaw l'islam jàmm du fa am mukk lu yàgg-yàgg li ñuy wax crime organisé fa la samp taatam mere nit fay ñu reyal la ko fa la sax nekk ci toor kee am dëgg sa xaalis tax ñu àtteel la jox la dëgg jox ko toor fa la fekk baax doomu aadama dem ba ci woroom fal xelam folli maanaam révélation maanaam mooy waxyu dal di sàkk seeni système yu bopp yoo xam ne ci la ñuy sës seeni àtte ak seeni dogal muy lu dëng loo xam ne day favoriser ñi maanaam day nekkal ñii di leen jëriñ di lor ñi ci des waxtu wu leen neexee ñu wëlbati ko ndax bu fekkente ne ab àtte nit rek ci xalaatam la koy sos waxtu wu ko neexee def ko waxtu wu ko neexee dindi ko àtte l'islam nag mooy àtte bu dëgër boo xam ne moo gën a jub ci àtte yi te du soppi ko mukk ki am dëgg rek la ñuy jox dëgg ki nekkul ci dëgg du nekk ci dëgg mukk nga xam ne ki am dëgg lu mu ñàkk lu mu doyadi du ragal mukk ñu fab dëkk gi jox ko keneen loolu mën a indi jàmm ci l'islam nu gis na nag bi nga xamee ne sàggane nañu yooyu yépp ba def ni dof bu ndaw bi defoon li keneen am te li nu amee gën ko nu jàpp ne loolaa gën li nu amee woon ndax ñàkk fayda ak ñàkk xel ak ñàkk seetlu ñu gis ne musiba yi dal yépp ñàkk gi ñàkk nawet gi dévaluation yi ak yi ni mel yépp yar croissance bu suñu borom yor di ko jëmb doomu aadama yi rek la ndax zaharal fasaadu bi ñu waxoon fil barri wal bahri bimaa kasabat aydin naas liyuziiqahum ba'da llazii amilu gannaaw bi nga xamee ne yàq gi muy yàqu doomu aadama ci ay jikkoom feeñ na ci géej ak ci jéeri ci jëfi nit ñi ak seen yéene suñu borom nag mosal leen mbugal ngir daf leen di mosal tuuti ci li ñu jëf ndax li ñu jëf kat alaxira la leen koy fayal lépp waaye daf leen ciy mosal fii rek waxtu woo xamee ni bii jàdd nañu ba jàdd gi metti mu fab ca seen jëf ya ñu leen dencal ëllëg te war leen koo teg te dara du leen ca mooy ñu tibbi ca la gën a néew teg leen ko te tegewuñ leen ko lu dul ñu seetluwaat seen bopp dellu gannaaw xam ne lii ñu nekk jubul te du dëgg te lu yàgg-yàgg daf leen di lor ñu dellu gannaaw dellu si ci la nga xam ne mooy dëgg bu ko defee suñu borom teg gi musiba moom mu leen tegoon ndax wala fii dañuy wax ne daqaar du wóom ki ko mëccul waaye nag ñax gu wow dana lakk gu tooy ñax gu wow day lakk gu tooy ndax waxtu woo xamee ne jaam ñi dëng nañu dëng gu waral suñu borom yëkkati mbugalam di leen ko teg du xàmmee kenn ak kenn bu fekkente ne ki dëng wala ki sàggan fexe na ba taal këram borom këri ñax yi den nag ñoom ñépp seen këree tàkk kon bi alquran ne fa lawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi diini wa liyunziru qawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yahdaruuna bépp groupe bu doomu aadama suñu borom sant na leen nañu xam lu ji diine ji te sonn ci fas ko yéenee xam buñ ko xamee que nag buñ ko xamloo ba xam ko benn warugar rek lañ def des na beneen moo di wala yunziru qawmahum iza raja'u ilayhim nañu dellu si yee ñi ci des waar leen ubbi seen xel jaar teg leen ci yoon wi buñ ko defee nag te nit ñi wuyu wuñ leen bu boobaa ñoom seen jaan wàcc na nit ñi nag bu keroogee ki nga xam ne moom tere na digle na def na moom waru garam bu mbugal mi ñëw te war a matale ñëpp moom du ca bokk kooku rek ci mucc moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne xare nañ Badar ba jàpp ci ay prisonnier ñu gañe mu diisoog magi saxaaba yi ne leen ana nu war a jëflanteeg ñii Sidna Omar ne rey rek ndax feek ñi ngi fi duñu am jàmm ndax lislaam la ñu bañ te taxaw nañ ci fay ko te feek ñi ngi gis kuy julli duñ ko may jàmm Sidna Abu Bakar ne ay mbokk lañu am nañu alal nañ leen laaj njot
l'islam dimbali ko muy njariñ ëllëg ci biir xamuñu daañu tuubam déet Seydina Muaz mu amit ne nañ leen rey lakk leen bi aaya ji wàccee Seydina Omar la jox dëgg gi tëkku leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bu fekkoon ni mbugal wàcce woon na asamaan day ku dul Omar du ci mucc nun ñëpp lay lakk ndax fekke muccul boo fekkee te waxuloo bokk nga ca nettali nañu xissa boo xam ne sëñ Mat Jaw Paxa moo ma ko doon nettali fàttaliwu leen ko ci bi muy yóbbul sëñ Touba addiya te bayoon toolam ba jaay ko ka mu dajeel fekk ko mu toog ci pénc ma ca waxtaan woo mu ne ko ñëwal yor le ma ndax xaalisu ngir du booba dafa diis te mu ne ko daanu leen ci fàggul muccuk àdduna ak bu àllaaxira te xolam daal di xalaat wax nañ ko sax soxlawul ñu di ci delluwaat dégg ngeen ko ci bànd yi waaye daf ko wan ne rek ne ko képp koo xam ne fekk na ngay def lu baax mu dimbali la ca wala xolam sedd ca wala mu ànd ca dana am ca tuyaaba ja képp koo xam ne itam mu ngi def lu bon nga fekke ko te tere woo ko ba nga ko mënee tere boo ko mënul a tere te man caa wax nga wax boo ci mënul a tere mënuloo caa wax na ca sa xol naqari ba yàlla xam ne yow kat lii naqari na la bu ko roogee mbugal moomee bu buy dal ca kaw waaja yow da nga ci mucc waaye bu fekk defuloo yooyu kat bu ñëwee da nga ca am sa wàll ndax fekk nga ko. ñu ne kon jamono gannaaw nit ñi rek ñooy melal jamono ni mu mel ba nga xam ne suñu boroom mbugal mi muy xëpp ci waa jamono ji seen jëfay tax jamono boo xamee ne itam nit ñu baax ñi bari nañu seen leeru xol mooy tax suñu borom sotti yërmandeem ci kaw suuf mu laafaale ñépp ba tax kon waxtu woo xamee ne ñu ngi def luy indi mbugal doomu aadama yëpp war nañu jóg taxaw sonn ca ba fanq loola le ak nañ ko mën a fanqee rek nu ni nag bi nga xamee ne gis nañ ne l'islam ni mu tëralee moo mën a tax nit ñi am jàmm ci àdduna am na congrès boo xam ne dafa amoon ci Arabie Saoudite ndax gis ngeen ne tubaab yi gannaaw ñoom gëmuñu diine gëmuñu l'islam gëmuñu daanaka yàlla it di gëmin ba nga xam ne mooy gëmin wi ñu bëgg dañoo am yu ñuy critiquer ci nun ci l'islam ñu ngi critiquer dagg loxob aji sàcc ñu ngi critiquer maanaam lu ñuy wax peine de mort ñu ngi critiquer polygamie daal nañ critiquer li ñuy wax esclavage bi nga xamee ne nag ñoom tànn nañu yi nga xam ne dañoo bëgg gëmloo jullit ñi leen moo tardé l'islam te lu ñu war a bàyyi la ba ñu demee ca congrès ba ba ñu fay jógee ak ba ñu fa jëmee wuute na nañ fa jógee wuute na ndax dañ ne leen yéen day loi yi ngeen bëgg nun nu tëral ko danoo bëgg ngeen wan nu résultat yi te noo ngi koy jële fa yéen ñi doxal loi yooyu nu itam loi yi ñuy tëral te muy loi yi l'islam nu wan leen résultat yi nun de fii bu ñu noddee julli loo yor bu la neexee nga teg ko fi nga toll dem julli ji boo dellu sa fi nga koy fekk te appliquer àttey l'islam moo nu ko may yéen nag nit day nelaw ci néegam am xaalis nit fekk ko fa rey ko yóbbu la mu yor yéen li ngeen amee ci dossier ci tribunal ngir àtte ko ci tooñ mënu leen koo àtte ndax ëpp na seen loxo te yéen lu yàgg-yàgg gannaaw police mënu la àtte lépp ndax bari tooñ crime yoo xam ne dañ koo organiser nga xam ne lu détective yi fort appareil yi ngeen amee mu mën a seet rëbb fu nit jaar lu mu gën a perfectionné ngeen gën a bari ay tooñ ak i lëj-lëj ba du dañ mukk ni ma ko waxee woon sànq fay na mere nit fay ñu reyal la ko fab alali jàmbur dem amuloo dëgg ñu jox la ko ak def lu rëy ñu woyofal ko loolu lépp xam ngeen ne fu mu am jàmm mënu faa am mukk bu nu seetee ni l'islam ba adduna ba mu sosoog léegi doomu aadama di yokk nga xam ne fii nu toll lu adduna daan dox ci téeméeri at daanaka ci menn at la ko adduna bi dox léegi ci ay invention ak i découverte ak i xam-xam yu bees yoo xam ne doomu aadama yi dañ koy dimbali ko ak di ko lore loola lu tax booba ba léegi mënuñu fee jëlee ñàkk mënuñu fee jëlee xiif mënuñu fee jëlee tawat yi dal nit ñi mënuñu fee jëlee dëng mënuñu fee jëlee tooñ loolu lépp nun bu fekkonte ne atte yi nga xam ne moom la ñuy doxal mu di lislaam yooyu yëpp fay na kon xam ngeen ne
wocc gi ngeen wocc atte yi te bëgg nu nit nu wocc ko topp si leen ci seen atte yi bu nu xoolee résultat yi ngeen am duñ ko mën a nangu mukk duñ ko mën a nangu waxtu xamee ne nag dem ngeen ba nga xam ne jàmm ji ci seen réew yi moo ëpp jàmm ji fi nun bu boobaa nu xam ne nag seen loi yi moo gën sunu loi yi waaye feeg loolu amul kët mënagu leen noo démontrer ne seen loi yi moo gën sunu loi yi nun nag noo mën a démontrer nun ci lu leer ne sunu loi yi moo gën seeni loi ñu gis ne kon doomu aadama lu mu gën a avancé rek gën a dëng gën a xam nu muy gën a dënge gën a mën a tooñ gën a xam na muy tooñe ba mu gën a xam na muy mucc ci tooñ gi mu tooñ fii ci àdduna waaye nag mun la nax yàlla lu yàgg-yàgg tooñam yooyu dara du ko ci mooy ëllëg ñu ne nag kon nu gis ne fexe yi nga xam ne yëpp yu bees la ñëw yuy lor mbindeef yi la léegi li ñuy tuddee maanaam famille ci boppam léegi mu ngi bëgg a disloqué ndax l'islam li mu jàngale woon mag ñi jaaroon ci moo di famille bi kilifa gi mooy baay bi dafa am warugar yoo xam ne daf ko war a jàng ba xam ko yar ci doomam yar boo xam ne bu mat sëkk lay doon mu fexe ba soppante am ci biir famille bi képp koo ci xam ne kii yaa ëpp doole sa moroom nga di ko aar di ko dimbale nga yëg sa wajur coono yim am ci yow xàq yim am ci yow bu dee yaay ji nam la ëmbe woon nga dis gan na mu dëkke ko ay weer ba ngay ganee àdduna mu sonn ci lool xaw a dee coono bi jeexul mu dëkk ci di la boot nga di ko def sobe boo tawatee dootu nelaw lu mu am attan na ko xañ boppam yéene la ko xàq jooju diine lay xamal ni mu toll nga xam ne kon bokk na ci ngor bokk na ci wëllëre sa wajur nga def ko teg ko foo xam ne tegu la fa sax sa bopp léegi bu fekkente ne dañoo bëgg famille ci boppam ni ñuy soppantee ni ñuy dimbalantee ni ñuy yërmanantee kenn ku ci nekk li nga ameel sa moroom ci xàq nga jàpp ko nga xam ne day daal di nekk genn buum gu leen takk ba mu dëgër nga xam ne dara mënu leen a teqale famille bi ci boppam beneen famille ba mu dendal te mu takk boppam moom it ci warugar yooyu ba sàmm ko ba nga xam ne lu dëgër la boole ko moom it ak bii famille ba quartier bi mat nga xam ne quartier bi yëpp dañuy dal di nekk mel ne benn jëmm yéeneente jàmm kenn ku ci nekk di fexeel sa moroom jàmm di ko wutal lu baax boo ko xamalee lu koy lor nga taxaw ca attan koo dimbali ba lor sa bopp quartier boobu ci boppam quartier bi mu dendal noonu ba dëkk bi mat dëkk bi ba réew mi mat nga xam ne réew mépp dañuy dal di nekk benn kenn ku nekk yëg li nga bokk ak sa moroom ak li la war ci moom ak ni nga ko war a sàmme ni nga war a taxawee ci mbiram ñu dem ba famille ci boppam famille bi tas nga xam ne soppante da dootu ci amati kilifteef dootu ci amati dara dootu ci amati lu leen di boole wala luy fàttali moroomam ëllëg xale bi bu amee fukki at ak juróom-ñett moom boppam mu leer ko ne ku nekk xam na ne xelam matagul ndax loi yi ñu tëral sax bokk na ci nit ku amul fanweeri at yoon di ko yërëm kon xam nañ ne xelam matagul léegi nag waxuma fanweeri at waaye fukki at ak juróom-ñett xale bi moom boppam ba lu ko soob def bu duggee ci lu koy lor bu ciy dugg du ko xam ni at ak ñeenti téeméer la waaye ci xalaatu boppam rek la ko sos du diine joo xam ne jóge na ci yàlla ba tey jóge gi mu jóge kon moom ci diine nasaraan dugg ci lislaam am na ay moroomam yoo xam ne ña nga ca diine jooje ba tey dafa bëgg di discuter ak ñoom te laaj bu ñu ko laaj mu xam na mu koy tontoo te ñoom dañuy mel ne dañ koy condamné ci wan ko ne diine ji nga dugg du diine waaye mënuloo mucc te dellusiwoo ci diine ji nga xam ne Isa mi ko fi indi loolu la wax ne ko itam Isa mooy doomi yàlla ne leen ne ko itam kenn koo xam ne kii judduwaatoo ñaari yoon fakk sa baay fakk sa ndey fàtte leen doo mën a dem ci yàlla laaj yu bari la bind moom bindoon na ko waaye man yoruma kayit wa ndax américains yi dafa bari ñuy tuub lool mu ne nag léegi kon nan lañuy moom nan lay mën a justifier l'islamam ci kanam ñi nga xam ne dañ ko wax ne ko Isa nee na kenn du mucc te jaaroo ci moom mooy benn bunt bi
ma ne ko waaw Isa wax na dëgg de Isa wax na dëgg ndax diine ji aadama mi njëkk a indi diine l'islam la amee woon yonent bi fi ñëw ci l'islam nga nekk l'islam diine ji l'islam la tudd continuité am maanaam ku ñëw rek mu ngi mel ne rek ay chef d'état yoo xam ne dañoo yilif mu réew waaye ki dem moom nekkatu fi ay luwaam ak i bëgg-bëggam saxatul ki fi teew rek Isa ba muy wax looloo amoon ndax mi ngi ko doon wax ña nga xam ne ci ñoom lañ ko yónni moom waaye ba nga xamee ne diine ja changé nañ ko am dugal ci yu ci bokkul ba suñu borom xam ne war nañoo indi beneen diine ba Muhammad ñëw mission jeex na léegi ku fi ñëwaat diggante boobu Muhammad lañ yónni ci yow waaye kenn yónniwul Isa ci yow. mu ne ko nag léegi bu fekkonte ne léegi da ngeen ne buñ ne la woon léegi bul reconnaître kat Bill Clinton reconnaître Bush rek wala ci Sénégal ku ne woon bul reconnaître Abdou Diouf reconnaître Senghor rek ndax loolu dana sotti. mu ne loolu du mën a am ma ne ko noonu la demee ku sa mission jeex keneen ka ñëw place ba nga toogoon lay toog waaye nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom li tax muy diine ji mujj ni ma waxee woon sànq ne rek moom li ñu bind jëlee ko ci moom amul benn yonent boo xam ne bind nañ ko jëlee ko ca yow bu dee l'Ancien Testament Bible bi scientifique yi relevé nañ ci erreur yu bari yu dul jeex mu leer leen ne kon lépp jógewul ca yàlla. kon am na lu ci doomu aadama dolli te doomu aadama moom mooy juum mooy ñàkk xam waaye yàlla moom lu mu wax du dañ kon bu ngeen gisee ne dem ngeen ba xam ne lii amul te mu nekk ci biibal bi da ngeen di xam ne kon nit ñi soppi nañu diine ji yàq nañu téere ba tax beneen téere war a ñëw buñ ci jógee ñëw ci Nouveau Testament bu ñëwee ci évangile maanaam Linjiil yi am dafa bari lu ëpp fukki Linjiil am na waaye ñeent rekk ci imposé ñoo ci mujj jamono saxal leen ba ñu ne fi waaye ñoom itam gis nañ ñoom it seeni contradiction bu mu leer nu ne ndax ñooñu ko doon bind gisuñu Isa dañoo toog ba mu yàgg lool ñu ñëw ci àdduna bind ko te ku gënoon a jege muy Bernabe moomu Linjiil bi mu bind xamle na ci Muhammad xamle na ci ne yonent dina ñëw boo xam ne xamle na ne Isa mooy borom mbaam mi kooku mooy borom gëléem gi te kooku mooy kii xetlee Isa moo waroon mbaam mi Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam ngeen arab yi ñoo daan war gëléem yi moom war na gëléem ba tàyyi moo doon war gëléem moo am xaswaar gëléemam yooyu mu amoon daan ko war joxe na tegtal yu leer ne dana ñëw sama ab yonent sama gannaaw boo xam ne mooy mujj gi yonent yi ne ko nag léegi néegu ndox boobu l'islam ku tuub da ngay sangu ku tuub da ngay sangu ndax li nga jógee muy kéefar sobe la innamal mushrikuuna najasun te loola itam sax dafa aju woon ca ña bokk ak Isa jamono rek nga xam ne Isa la ñu yónni woon ci ñoom waaye ñii nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ñu yónni ci ñoom buñ ko reconnaîtreul amuñu diine te bu ñu deewee lakk loolu mooy li nga xam ne moom la lislaam jàngale te mooy li am itam mu daal di nag nga nangu ne mu ne waaw ba tey kon buñ ne ma Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom moo sos lislaam boobaa léegi junni at ak ñeenti téeméer la lan laa leen di tontu ma ne ko nga ne leen kon bu fekkente Muhammad a sos lislaam nga ne Isa moo sos christianisme Isa ñetti at la woote ci àdduna dund na ba am fanweeri at ñu soog koy yónni mu woote ñetti at jóge fi Isa am na wet yoo xam ne doomu aadama yi mënu ko ñu ko cee roy ndax mësula sëy te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ne xam nga ne sëy ñaari way dencante ay xaq am na ci ñoom kenn ku nekk lu war ci sa morom sa diggante lu war ci yow sa diggante ak sa morom lu mu la ameel ak loo ko ameel ak na ngay def ba xaq du am seen diggante ci ëllëg bis ba nga xamee ne ku seen koo xamoon rek daw nay sa ndey nay sa bàyyi nay sa soxna nay ko mu doon Isa atte wu ko yim atte bariwul kon Muhammad sallallahu alayhi wasallam diine jim indi dafa atte dundu nit ba mu juddoo ba bi muy génne àdduna atte na jaay ak jënd atte na sëy atte fase atte miraas atte lekk sax sàkk na nag jullit war a lekke na ngay naane ba dara desul ndax lu tax dafa dikk ci mujj jamono nga xam ne doomu aadama yi li leen di fab bi dafa bari nga xam ne doomu aadama yi itte woo nañu itte yu bari yoo xam ne seenu dunda ko indi ndax fii àdduna àgg moo ko waral ñee nag ni ma ko faral di waxee naan leen mu ngi mel ne rek
état bi enseignement primaire enseignement secondaire ba ci enseignement supérieur mooy l'islam enseignement secondaire mooy christianisme bu ci nekk fa judaïsme mooy enseignement primaire fa doomu aadama yi toll woon ak seen xel ak seen civilisation ak seen dégg ñu indi leen diine ju ca yem léegi bi nga xam ne nag diine doomu aadama àgg na ci maturité nga xam ne lu ñu bind léegi këyit am na machine ak yëpp mujj na am nga xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon amatul luñ ci mën a yokk wala luñ ci mën a wàññi alquran na ko jibril wàcce woon ci yonent bi la mel ba léegi te amul benn téere bu am junni at boo xam ne mel nga noonu amul ci àdduna alquran téere bu wér mooy bi ci gën a yàgg mooy bi ci mag mooy bi ci gën a wér itam ne ko nag loolu mooy tax dootuñu yónneeti yonent ndax soxlaatul yónni yonent léegi benn jaam bu mu doon boo xam ne bii dugguloo ci lislaam bu yomal xiyaamee dootoo am lay ndax lay wi nga mënoon a am moo doon woote bi jot si wuma wala damaa judd ci diggante yonent boo xam ne dafa dem lam jàngale woon ñu fàtte ko walbati ko ba ku ko dégg du tax nga gëm ndax ay caaxaana ca dugg ba bari ca ba tax du tax kenn gëm te beneen yonent ñëwagul kooku mën na am lay wala ki nga xam ne dafa nekk ci réew yoo xam ne léegi l'islam àggu fa waaye léegi ba adduna daj fu fi nekk rek l'islam àgg na fa alxuraan àgg na fa boo bëggee jënd kaamil da ngay dugg ci bitim rek jënd kaamil beneen téere boo bëgg jënd noonu ba ci Amérique gi ba ca Australie ak foo mën a dem ci àdduna kon léegi amatul kenn ko am lay te noonu nga gis Isa waxoon ci jamono ma taxoon mu di ko wax Muhammad itam jamono bi mu ñëwee ba àdduna yi tukkee tax waaw man yabtaxi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu alquran dafa ne képp ku sàkku benn diine bu dul diine l'islam yàlla du ko nangu te inna diina inda llahi al-islaamu diine ji yàlla nangu mooy l'islam rek kon baax bu nit mën a baax yërmande joo mën a am tabe goo mën a am njëriñ lu bari loo mën a am di jëriñ nit ñi dëgg la mën nga bañ a lakk ndax suñu borom du lakk ku tabe du lakk ku bari kuy jëriñ nit ñi njëriñ lu bari waaye nag doo dem àjjana ndax àjjana ku jaamuwul yàlla doo ci dugg te jaamu yàlla ci l'islam ci farataak sunna ji nga xam ne mooy l'islam rek la ko suñu borom di nangoo dootu ko nangu ci leneen bu fekkente ne nag jaam bi jàng na l'islamam ba xam ne lii mooy l'islam mu wóor ko nag ne amatul complexe ci dara moo ne ci dëgg te lii ku ci yokk dara wala nga wàññi ci dara wala nga soppi ci dara yaa nekk ci réer ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am sa moroom ak cofeel ak laabiir di ko ndax l'islam jigéen bokk bu boobaa jullit ñi dañuy am dëgër yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon yéen jullit ñi léegi rawatina arab yi doomu aadama yi wootante ñu daje sukk leen ni ñuy sukkee ndab lekk ko ñu ne ko ndax xanaa bu boobaa dañuy néew mu ne déedéet du ngeen néew da ngeen bari waaye da ngeen di yambare mooy di dal jullit ñi ba léegi fi mu nekk ñi nga xamee ne delloo nañu des nañu gannaaw ba fàtte lañ amoon wàcc seen gànnaay ndax jullit li doon gànnaay mooy ñaan waaye doo dégg mukk musiba am wala lu rëy xew ci réew mi wala ñu tiit wala ay jàqare am ba ñuy jàng ay kaamil wala ñuy dugg ci jàkka yi di tuub di balu di saraxe di ñaan wala ñuy dem ci béréb yu tedd yi di fa yebal ay nit ñuy dem di ñaani doo ko gis mukk dañuy réagir nit tubaab yi réagir rek dañuy manifester wala ñuy coow di wax di saaga di xul rek waaye nit jullit war a réagir bu dara xewee duñ ko def mukk léegi nga xam ne kon l'islam a ngi rëcc ndax l'islam ngëm rëcc ci xoli nit ñi fi muy tàmbalee moo di dañuy dem ba am lu ñu gëmoon léegi loolu dootuñu ko gëm du teekat ñu nekk ci l'islam di jullee ko woor waaye dañu naan waaye yooyu moom xuraafa la wala nangam la rek duñ ko gëmati ci loolu lay tàmbalee di wàññi ko ndànk-ndànk ba mujj ñu ne alquran rek daal di dem sax ba hadis sax ñu di ko sikkal bu boobaa nag l'islam jël lépp dañ na lépp rëcc na leen ndax li fi nekk moo di alquran hadis dafa ñëw ngir leeral ko ndax alquran ci boppam suñu borom daf cee wax ak yonent bi wax ceeg jullit ñi wax ceeg boppam alquran wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allah dafa am ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihatun li nga xam ne nag secret la yoo xam ne dafa ñëw ci alquran te doomu aadama yi xamuñu ko nañu taxaw fa nga xam ne fa la seen xam-xam yem li ci des ñu bàyyi ko ña ko yeyoo ak ña ko yàlla xamal bàyyi ko ki nga xam ne mooy seen borom buñ demee nag ba nga xam ne weddi nañu secret bi yàlla amatul secret li am leen rek la zahir ak baatin amul lu dul dëgg gi genn la mooy zahir ku ci nekk yaa ngi ci dëgg ku ci nekkul yaa ngi ci lu dul dëgg daal di dàq nag leneen li ci des lépp loolu moo tax secte yi bari kuréeli lislaam yi murje yi am rawafid yi am qadariya am mu'tazila am chiite am
te ñun ñëpp ay xalaat rek la ñu topp ay xalaat yi nga xam ne nag kon nga xam ne kon buñ nee dëgg gi genn la te dëgg gi itam dëgg genn la waaye nit ñi defuñu ko genn ñenn ñu ci nekk la ñu nekk lañ jàpp ne mooy dëgg ci biir lislaam sax laa wax li ñenn ñu ci nekk xuréel ba ñu nekk na moom lañ jàpp ne mooy dëgg nga xam ne kon ba tey kon diine ji na mu nekkoon ci jamono saxaaba yi ak jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam soppi ko na lu bari kon doomu aadama yi seen gëm mu ngi wàññi ko nun nu jàngal nu nenu képp ku bokkul ak yéen diine bu leen ko roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn bis ñu yóbbu néew ci bàmmeel yi nga xam ne bi ñu tegee néew bi ci jigéenu bàmmeel bi ñii di gas di ko def ci biir bàmmeel bi ñi ci des ñëpp dañoo taxaw bi ñuy dem benn yahud dajeeg ñoom ne leen yéen a ngi def lan daan def de bu masaan teg néew ci buntu bàmmeel dañuy taxaw bañ suul ko ba noppi nu ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wuute leen ak ñoom bu ñu tegatee néew bi ci kaw bàmmeel bi na ngeen toog ci suuf ba ñu suul ko ba ñaanal ko ngeen soog a jóg dem ngeen gis ne kon gannaaw nun tere na nu roy kenn ku bokkul ci lislaam nu roy ko ci lenn tëralal nañ ne yoon wu leer woo xam ne loo jàdd rek yaa ko toppatoo laajti woo ko wala xamuloo ko bu delloo ci nag li nga xam ne doomu aadama yi ci kaw complexé bu ñu complexé ndax gis ay kéemaan yu science indi ak technologie ba nu jàpp ne ñooñu ni ñu rawee ci wetu adduna la ñu rawee ci lépp ba ñu jàpp ne li ñu nekk rek a baax li ñu nekk du dara ñoom it ñu bëgg noo gëmloo ne li ñu nekk du dara gëmloo ne li ñu nekk moo nu tardeel nu gëm ko nooy dof bu ndaw boobu nga xam ne dof bu mag bi noonu la ko naxe woon ndax nun bu ñu seetee ne ñoom dañu naan seet bépp ayib ñu bëgg koo taqal ci lislaam ne jullit ñi lislaam a leen tardeel jullit ñi lislaam a leen ñàkkal jullit ñi lu nekk ñu wax ko ñu ne waaw jullit ñi kon ba ñu jàppee lislaam dëgg ñoo moomoon adduna bi ñoo notoon la tàmbalee ci Inde ba Gaule maanaam France fe France nekk moom Espagne te booba la ngëm gi gën a dëgër booba la xam-xam bi gën a bari bu lislaam doon tardeel nit kon jullit ñi du ñu not adduna bépp ba moom ko booba li ci des ci àdduna kenn xamu ko woon xamaguñu woon ne Amérique am na kon kay lislaam day tax jullit bi am kàttan am fit wakiilu ci boroomam du yoxi mukk du jaaxle mukk du jàq mukk ndax xam na ne li yàlla dogal moom fokk mu am bu àdduna bépp ana doon jéem la lor te suñu borom namm ko duñ la wàññi lu toll ne bën bënu pusa jullit bi dafa war a am wóolute googu mu wóolu it ne wóolu ne bu àdduna bépp àndoon bëgg koo jëriñ te yàlla àndu ci duñ ko jëriñ mukk mu wóolu it ne bu ko musiba mi gën a rëy daloon itam day wàññi bàkkaaram rek wala mu dindi bàkkaaram wala mu fegal ko ëllëg mbugal mu ko waroon a dal nga xam ne du yokkat du am naqar ci li ko dal mu wóor ko ni du ñee kenn ndax lu nit ki mën a am mu xam ne àdduna rek la lépp luy àdduna mën na dem balay nit kii dee bu demul nit ki dana dee wacc ko fi te dana ko layoo ëllëg yow mi ko ñàkk nga ko tey mën nga koo am ëllëg kon lu yàgg-yàgg doo xaddi doo ñàkki nga xam ne lislaam kon dafay armé jullit bi armé xolam defar ko ba nga xam ne lu yàgg-yàgg du jaay ngorom du jaay diineem du yox-yoxi du xaddi du doyadi itam day dëgër ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimul qawi xayrun min al muslimi daifi jullit bu dëgër moo gën jullit buy yox-yoxi mu xam la it ne ki gën ci yéen ba ngeen tuubagul bu ngeen tuubee it mooy gën ci yéen mooy ka gënoon a dëgër gën a am ngor gën a am fulla gën a am fayda nga xam ne kon li sallallahu alayhi wa sallam di wax naan al mu'minu laa yuldagu fil juhri marratayni ku gëm yàlla dëgg du dugal loxoom ci kan jiit fett ko wala jaan màtt ko mu dellu du ko ci dugalaat dafay xam le ne jullit dafa war a takku di seet li nga xam ne moo koy lor mu xam ko te bu ëllëgee kenn du ko ci mën a dugal de boole fulla ak fayda bu adduna bépp dajale woon ne ko defal lii te mu xam ne lii du noonu du ko tax kon nit jullit bala nga koy mën a yilif rek da ngay fexe ba l'islam ji wàññiku l'islam ji manqué waaye fii jullit dëgg la lu yàgg-yàgg du la naw daf lay xeeb te daf lay seexlu ndax day xam ne doo dara yéefar rek nga boo dee dem safara loo am ci àdduna day xam ne ab jay la rek te da nga ko leer ne ëppuloo ko xel ëppuloo ko pexe gënuloo ko dara yàlla moo la jay rek jox la àdduna séddee ko moom àllaaxira bu ko defee jullit bi dana am dëgëru
du roy lu dul ki nga xam ne moo ko tane ci lislaam wala moo ko gañe ci lislaam wala ki nga xam ne moo ko gën a xam lislaam wala moo ko gën a xam yàlla ndax kooku doo nga jara roy ndax moom ngay roy mucc moom ngay roy am la nga bëgg ëllëg moom ngay roy am fulla moom ngay roy am fayda leneen lu mu doon nga toppandoo sa moroomum jaam mu doon booba yow ci sa bopp da ngaa doye di da ngaa ñàkk fayda dong waaye l'islam tere na la loolu bu la nit ki ne da ngaa fanatique ci yàlla moo gën fanatique ci doomu aadama te bu yàgguloo lañ fi daan ay doomu aadama yoo xam ne dañuy rang ay kilomètres di ziar koo xam ne maanaam xam ma Karl Marx la xaw ma Lénine ñu solal ko costume mbome ko def ko ci néegu weer bëgg ko ziare xool ko rek ñuy rang ci naaj lu mat kilomètre xanaa fanatique ci doomu aadama joo xam ne moo ngi yow a yem képp ëpp la dara mënu la dara bu fekkente ne fanatique ci loolu ñoom aayaluñ ko bëgg a fanatique aayal ku fanatique ci yàlla wala di ko ñaawal mu gëm loolu ba complexé bëgg a soppi ci aw doxinam dara ñàkk na fayda ñàkk na fulla kooka du doon nitu dara jullit day gëm ne ku dul jullit moo la gën ku dul jullit doo lenn lu dul jullit jullit moo xam ne moo war a gën a am fayda ñëpp gën a war a am fulla ñëpp moo gën a war a takku ñëpp te warula yox-yoxi warula xaddi ndax xam na ne yàllaa yor lépp te moo koy joxe te waxtu bu ko bëggee joxe kenn mënu la tee mu joxe ko lu mu la xañit nag bu adduna bépp daje woon itam duñ la ko mën a may ñu gis ne kon l'islam mooy defar nit ki li fi l'islam def benn mbindeef defu ko fi réew yi ma wax ne l'islam a leen dajale yilif leen boo te ba jullit ñi amee melaw jullit dëgg waaye ba ñu demee ba dindi melaw jullit bi melaw nitu àdduna ca booba la ñu nasax ba ñeneen ñu dul jullit yilif leen Andalousie ngi nii Espagne ak Portugal juróom-ñetti téeméeri at la leen jullit ñi yilif waaye ba ñu nasaxee bañ leen di génne réew ma bañ leen notee ba di leen génne réew ma ndax booba ñoom seen bopp dañu tàmbali woon xëccoo fu nekk waaye nekk fa ne maay sultaan laa buuru jullit laa kenn ku nekk bëgguloo lu dul yéefar bi rey sa moroom ndax li ngay wujjeeg moom ak li nga ko añaane ba nga xamee ne nag doye di googu ak bëgg adduna googu dugg na leen la ñu dal di dellu gannaaw boo ba tey nag dañu ñu di dellu gannaaw bi nga xamee ne yéefar yi jóge Europe li ñuy wax les croisades maanaam alxurubu salibiya ñi daan ñaawal l'islam naan l'islam jeesee ko taxawal xanaa dañoo fàtte croisades yi croisés yi ñoo daan jóge booba pape bi nga xamee ne jullit ñi ñu ngi xutba ci ajjuma yi di ñaanal l'islam di soññ jullit ñi ci góorgóorlu jullit ñi fekk seen xol dem na déglootuñu leen pape bi di préparer moom ay discours am wan leen ne jullit ña nasaraan ya nekk ca penku ñu ngi leen di lor ñu ngi leen di doyadal ñu ngi leen di suufeel ba croisés yi jóge Europe dem rey ci ñoom ay junni not leen def ci ñoom lu ñu bëgg a def jullit ñi seetlu seen bopp xam ne li leen dalkat ñoo ko yóbbee seen bopp mooy xëccoo àdduna Seydina Omar daf daan def saaba yu mag yi ku ci bëgg génn bi nga xamee ne not nañu réew yu bari dugg nañ ci l'islam bi te ñoom saaba yu mag yi dañ leen di wormaal di leen fonk di leen joxe addiya yu nekk ku ci bëgg a génn Madina Seydina Omar na la déedéet xare yi nga xare woon ànd ak yonent bi doy na la tey li gën ci yow mooy nga bañ a gis àdduna bañ laa gis àdduna day fekk nit day defaru ba noppi àdduna yàq ko sallallahu alayhi wa sallam nee na ay fitna dana ñëw yoo xam ne moo raw dagg yi ci lëndëm yi nit dana xëy di jullit gëm ngoon si muy yéefar nit jant dana so muy aji gëm biir set muy yéefar maanaam nit dana xëy di jullit gont di yéefar nit dana gont di jullit ngoon jot muy yéefar te li koy walbati dara la dul seytaane ak àdduna ak seytaane ak bakkan ak bànneex ñooy noonu doomu aadama yi doomu aadama nag benn ilimaan rek la mën a am mucc mooy yàlla ak lu koy xamal yàlla ak lu koy jëmee ci yàlla waaye bu amee beneen ilimaan boo xam ne dafa wuuteeg yoon wi rek lor na boppam dañoo dem nag ba tollu ci jamono joo xam ne ñii fo ñooy am alal ñooy am tur ñoom la ñuy dégg chef d'état yi sax ñoo leen ëpp prestige kii ñaq di daan dooleem daanaka bul amee lu mu lekk ca lay yem kii fo
mooy rouler ci ay millions kon jamono ji yàqoo noonu day daal di xëcc ñëpp jëme leen ci po fokkat yi saf nit ñi ba nga xam ne buñ nee sax mbub mii diwa ko moo mën àttan nañ koo jënd ci xaalis bu bari gis ngeen ne chemise pële mi daan football dañ ci daan fay ay millions gis ngeen ne ku fi jaaroonati sax am na benn fokkat bu fi jaaroon xam nga James Brown xam nga nit ñi di ko dab xale yi di ko dab di ko jox kayit naan ko signal ma fii maanaam am signature bi rek honneur lañ ko def bu mag ci ñoom li ñuy wax les dieux du stade ak wadet yi ba suuf si daj xale yépp a leen xam daanaka jaamu lañ leen di def ndax gëm leen ak fonk leen waaye ki ne ci dëgg di jihaar duñ ko xam duñ dégg turam du leen saf bu leen romboon it duñ ne diwa ngi wala duñ ko xam waaye dégg ngeen Michael Jordan ak ki ñu ngeen xamul Muhammad Ali mi daan boxe waa Amérique dem nañ ba ne bu dul woon tawat ji ko dal duñ ko teg nit dañuy defee nit ak leneen la nga xam ne kon ñi ñuy yéem daanaka ñi fi borom découverte scientifique yi nga xam ne ñoo fi def lu jëriñ nit ñi sax di jëriñ nit ñi ba àdduna tukki sax fonk ñu leen ñu bari xamuñu leen waaye fokkat yi lañu xam fokkat yi ngay xam ñu nekk fa gën a sori nga xam seen jëmm ndax gis leen ci télévision ba boo daje woon ak ñoom xam ne diwa ngi xam fa mu dëkk xam ñaata at la am xam fa mu toll xew-xew lu ko dal ñëpp xamandoo ko ñu ne la abidi pele sàcc nañ ko fi nangam ak nangam te wóor na ne ñu ko mag gën sax moom sax jullit la waaye ni ko gën a farlu ci jaamu yàlla nga fa ñu def leneen lu ko ëpp dal leen te kenn yëgu ko kon doomu aadama surtout xale yi surtout ñi gën a jumbul àdduna am nañu yeneen i yàlla am yeneen i imaam am yeneen i ñu ñuy naw am yeneen ñu ñuy roy am yeneen ñu ñuy topp lu ko def woyof bopp a ngi ci waaye parents yi ñu ngi ci dañu am lu ñu leen laaj ëllëg ndax yar ba ñu war nañu waroon a sonne ci yar war a xam jamono bu ngeen seetee ne sëñ Tuubaa biñ koy laaj ana ku am sëriñ mu làqu wala mu dem ci réew yoo xam ne mënatoo koo gis ndax dangay wut beneen sëriñ wala déet te mu ne ko bala ngay laaj loolu laajal nu sëriñ di mel tegtale ñetti sëriñ yi ñetti xeeti sëriñ yi sëriñ bu ci nekk ak la nga xam ne moo di sartam wax na ca ci cheikhu tarbiya day xam jamono xam wëlbatikuy biddéew yi ak la muy jeexital ci xoli nit ñi xam yàqu-yàquy jamono ak fa muy jóge ak na muy yàqe ak na muy def ci xol ak la koy faj ak na muy yare ku ko xamul doo mën a yar jamono ba nga nekk dañ lay dépassé doo leen mën a wax lu dugg seen bopp kon ba tey falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqqahu fi diini al fiqhu fi diini dafa yaatu dégg diine da ngay xam diine xam lépp da ngay jàng zahir jàng baatin sala yàlla xam na ko ba ñu tàmbalee wax yàqu-yàqu jamono yi ci yépp ñëwagul daanaka mat na ñaar fukki at booba yi ci bari sax xam naa ñu ko daan déglu duñ ko xam léegi dem nañ ba am ci yu ñu gis wala yu ñu xam waaye yàgg na de léegi nag jamono guddi gi xaw na kilee xam nga exposé moom te binduloo dara da ngay tañaxo rek yaakaar naa ne laaj yi mooy gën a neexal waxtaan wi exposé nag li muy jëriñ ubbi laaj yi bu ko defee li ñu doon waxtaanee ku ci am loo xam ne dese nga koo dégg wala am na loo xam ne d'accord loo ci loolu wala loo xam ne lii loolu am na ci lu desee leer wala nga ne xamuloo lu tax ñu wax nga ne ko nangam diw nangam lu tax nga wax ko mooy débat kon ñu dem ci débat yi tuuti. laalal tuuti ni ko sëñ bi gisee woon yàqu-yàqu. waaw sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di cheikhu taalim di cheikhu tarbiya di cheikhu tarqiya dikk ci jamonoom mat sëkk matale ni nga xam ne buñ seetee ñi nga xam ne ñoo séddoo lislaam bi ci denn doon na yonent bi salaam nga xam ne kenn ku ci nekk wet ga nga ko doonne dafa boole yépp bu nu ne ci jàngale lislaam ak xam ko ñu seet kilifa yi nga xam ne ñooy ñeent yi imaam Abu Hanifa imaam Malik imaamu Shafi imaam Ahmad ibn Hanbal Sëñ Tuubaa daf leen a doon ci jàngale diine
lim bind lépp buñ ko jàngoon dootu ñu am benn gat benn mu lënt ndax lu lépp bind na ko bind na tawxiid ba lépp lu ca doy a xam bind na fiq ba lépp lu ca doy a xam bind ci tasawuf lépp lu ca doy a xam la it ne lépp lu ngeen aajowoo xam ci lislaam warlu naa danaa bind téere yoo xam ne lépp dana ca nekk santaane it ñu jàng ko daan def képp koo xam ne ñëw nga jébbalu daf lay laaj bu fekk ndax am nga ndey ak baay boo amee ndey wala baay mu ne la yow da ngay takkoo maanaam da ngay dem di leen toppatoo di sàmm seen àq tey ñëw di ziar ñu di la gindi di la xettali bu fekkee ne amuloo ko tey ndaw mu yóbbu la ca daara ja boo dee mag moo xam ne jàng weesu na ci yow mu def loola tërbiya kon ni mu nekkee woon cheikhu taalim nga xam ne jàngale na ba tàyyi bind itam lépp lu ñuy war a jàngale ba bind ci naxwu grammaire arabe bind na ci tërbiya itam dafa tàmbalee woon a bëgg yar réew mépp mu tërbiya leen ndax ni mu daan def nga xam ne daara ju mu ber seet koo xam ne kii defar na ko ba koo ko defaru mu tërbiyee ñooña ba ñooña mat kenn ku ci nekk moom it dem sosi sa daara bu loolu continuer woon réew méppay daj ñëpp di nit ñu defaru ñu seet ko ci ñi nga xam ne ñoo sësoon ci moom ni ko sëñ Fallou daan waxee rek daf leen a jàngal bañ ne nër mu yar daf leen a jàngal bañ ne ar mu yar leen bañ ne nër kenn koo ci gis moo la ëpp xam-xam moo la gën a yaru moo la gën a woyof moo la gën a amuk taalibe moo la gën a xeeb boppam moo la gën a gàtt lamiñ moo la gën a gore moo la gën a maandu moo la gën a sàmm wëllëre moo la gën a ragal yàlla gën la koo xam loolu lépp mu def ko ci ñoom bari na ay waxtaan yoo xam ne waxtaan nañu ay méthode am ci ni muy yare di ay leçon yoo xam ne yi daf koy concrétiser maanaam ñi jàngale xam nañ ko concrétiser koy matérialiser ba nga xam ne day sax ci xolu nit ki ba nga xam ne dootu ko fàtte mukk moom ci boppam melow boppam rek doy na bi yar tarqiya itam xam ngeen ni tarqiya moom ay xeet la ndax ni nga xamee ne tarbiya ay méthode la ndax tarbiya boobu ak tarqiya boobu moom bi mu bindee ngir ñi nga xam ne dañu war a gindiku ci njàng rek ñu fekk fi li mat a jàng lépp mu bind ko ñi nga xam ne itam dañoo war a yare mu formé leen ba nga xam ne ñoo ñëpp kenn ku ci nekk yarekat nga boo xam ne lu jamono yàqu-yàqu dana la fegal yàqu-yàqu yooyu ñu dem nag ba jamono dikk joo xam ne nañ ko daan toppee ak nañ ko daan bëggee jamono wëlbati ne ko ndax dugal na ci nit ñi ay itte yoo xam ne mënula ànd ak yu bari ndax jamono ko indi ni ma waxoon ci tàmbali bi ne jamono ci boppam suñ borom la kenn du ko ŋàññi waaye melaw nit ñi ca jamono jooja moom mooy li ñuy ŋàññi moo wax ne léegi adduna bi dox gi muy dox gaaw gi mu gaaw ak yu bees yi muy indi te nit ñi xamuñu ko woon ak itte ji muy def nga xam ne nit ki day aajowoo yu bari yoo xam ne bu njëkk daawu ko woon aajowoo xam ngeen nit ki bu njëkk boo bayee sa tool gerte ak dugub boo góobee sa dugub def ci sa sàq jaay sa gerte amatoo benn itte ba roo ji jot ñooñu seen amoon nañu avantage seen xol day féex dara du ca nekk yomb na dugal yàlla waaye bu fekkee ne nit ki yu bari ay itteem la bu xëyee problème yi daf koy wër bu demoon ba nga xam ne am na aslafit mu ngi xalaat naa aji naa jënd oto naa tabax étage naa am compte ci banque bu rëy naa dem dëkk sàngam naa def nangam yooyu yëpp day dal di jël ci tangam lu baree bare kon loolu nit ki lu koy mën a sowee sëñ bi bind ne ko ki nga xam ne fekk na ci jamono boo xam ne nit ñi dañoo noor ci àdduna ba xuus bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax bul xuus ci àdduna xuus gu lay fàttaloo ëllëg gu lay fàttaloo yàlla nit ñi tollu ci ba tey am na façon tërbiye boo xam ne day tax nit ki lu mu dugg ci àdduna du dox digganteem ak yàlla
Baye Fall xam nga mbirum Baye Fall waxtaan na ci ca Amérique waaye lu may wax ngay nga sara xool waaye ñu ne nga xam ne bu fekkoon ne ñoom ay ñoo ñëw laaj ko nga xam ne bu gaaw bu fekkoon ne dencal ñu ko bu fekkoon ne bu gaaw bu kilee doon téyel tuuti dañu wax waaye léegi dama boo jommee ci suba ca ngoon nga jommee jinne nga daje leen ci suba jinne ju ndaw la waaye jinne ji mag boo dajee moom bu la nee la joo dootoo jommee ci mukk këriñ mën nañ koo taalaat mën nañoo taalaat jël waaye doom kenn mënu koo taalaat mu tàkk taalibe bi dëgg noonu la war a mel ci sëñ bi léppam la war a bëgg lépp lu ko xas ni Seydina Abdullah ibn Umar dafa daan nekk ci benn caaru garab bu sax buy soog a sax di ko jubbanti di samp bant di ko ci yeew di ci sotti ndox def bu ñu ko nee waaw yow garab gii lu mu lay jëriñ mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toogoon ci wetam bëggeel dëgg ngoog bëggeel boobu nekk li naa ci kii boobu Seydina Umar ibn al-As ci ñetti tolluwaay yi mu toll ak ni mu mujjoon bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba xam ne mënu koo xool ba ko ko laajoon nu yonent bi mel du ko mën a misaal ndax mosu koo xool ba seppali ko. jërëjëf Serigne Sam yaakaar naa ne. am na beneen boo ci tegoon. waaw bi ma ci tegoon mooy diggante al amru wan nahy maanaam diggante digle jëfe ndigal ak bàyyi tere ndax ni la ko waxee ni iblis maanaam jëfe ndigal li ko yàlla digal ni ko sujjóotal aadama ñàkk bu ñàkk a jëfe ndigal li moo ko teg tey jii lu ko dal suñu maam aadama itam xam na ni yàlla da ko doon bu lekk ca garab gee waaye lekk bu mu ca lekk loola da koo teral waaye teewul bu mënti ko am na fu mu ko jaarale mu jéggulu ci la jéggulu ba suñu borom jéggal ko d'accord waxtaan bi mën na guddi de loolu de mën na bari lool waaye gàttal di def tere yi ak bàyyi ndigal yi yëpp garaaw na lu ci nekk lu rëy la lu mën a indi ak texee yi waaye nag nu dugg ci détails yi misaalum Adama ak Iblis faral nañ koy waxtaane Adama ak Iblis nag dañoo wute ci façon moyin benn moyinu Adama mooy liñ ko tere mu def ko Iblis a ko sabab ñaareel ba Adama ci boppam gannaaw ku ñu yërëm loon ca azal nga xam ne defaru gudootul yàqu la dafa daal di tuub Adama ci boppam bi mu lekkee ci garab gi dafa dal di nanguutu wëlbatiku fu mu jublu rek xelam dem ci suñu borom day wëlbatiku foofa suñu borom di ko natt ne ko xanaa da nga may daw mu ne ko déedéet dama rus yëre yim soloon yépp wadd mu dagg ci cari garab yi di ko muure boppam Adama ci boppam bi nga xamee ne def na loolu mu def te mooy garab gi ñu ko tere woon mu lekk ci am na yu bari yoo xam ne yii li ñuy wax circonstance atténuante am na ci ndax benn Iblis ba nga xamee ne mënu la fexe ba dikk ci Adama wax ko sant ko lu yàlla tere mu def ko mu jaare ci Hawa ndax li Hawa nekk jigéen Hawa ci boppam moom moo tax li tax ñu ne inna kaydakunna azimun la Iblis tële woon ci Adama Hawa moo ko man ba mu jaaree ci Hawa la ko def Iblis Adama bakkaaram moo gën a woyof ndax dañ koo juumloo fàtteloo ko Iblis nag bañ gi mu bañ daf cee boole rëy ak ndëkk yàlla ndëkk suñu borom ci bëre ne ko man maa gën ki nga may sujjóotloo ñu wax ko wax sujjóotalal mu bañ gi mu bañ sàkk lay ngir maanaam justifier boppam wane ne man yaa ngi ma bind ci ndax Adama ba nga xamee ne suñu borom xàjji na ko dafa dal di dellu gannaaw toraxlu jooy na nangami jamono Iblis nag dafa dal def tajabur moom ak takabur dal di gis boppam walbatiku wane ne moo gën Adama indi daal ak rëy gu mat sëkk ak bañ gu mat sëkk goo xam ne rëcc wu ca dara dafa dal di wane ne li mu nekk mooy dëgg ndax jaamu na suñu borom waxuma fenn waaye ci suuf si ba nga xam ne nee ñu foo def chibra
si iblis sujjóot na fa nekk na sangu malaayika yi maanaam malaayika yi newoon ci suuf nekk na seen sang nangami at iblis jàng na ci lawhul mahfuz ne buñ demee ba ci jamono sàngam suñu borom dana digle dara dana am ci malaayika yi ku bañ gëmul loola ba bis bi nga xamee ne suñu borom digle nañu sujjóot ci aadama mu ne nag mu ngi seet ba xam loolu ñu waxoon ndax am na kenn ku ñemee bañ wala déet moom boolewu ci boppam jàpp na ne moom moo gën aadama ba warula sujjóot bi nga xam ne malaayika yëpp sujjóot nañu ba àggale wàññi ko nag fekk mu taxaw ñu ne waaw yow nag da nga dul sujjóot rëy jàpp ko mu ne leen man du ma sujjóot maa ko gën kon ba tey wuute nañu xeetu moy yi ndax ki nga xam ne dafa moy ba noppi xam moy gi rëccu ko tuub kooku moom ku tuub suñu borom dafa lay jéggal ku rëccu itam boole woo ci rëy suñu borom dana la yërëm waaye ki nga xam nag moo ci boole rëy ba noppi jàkkaarloog suñu borom wan ko ne loo man defal nangam lii man du ma ko def mukk dafa boole yeneen bàkkaar boole na ci rëy boole ci réer boole ci dëng akuk bañ akuk wane ne yàpp suñu borom yooyu mu boole yépp moo tax nag suñu borom moom baalu ko ndax baluwul jéggalul ba fee mu nekk buñ demee yomal xiyaam ba mu lakk ci safara yi ay junniy at buñ ko nee tuubal su jot ci aadama te ñëw àjjana du tax mu nangu du tax mu def ko nga xam ne ko kon moom ca azal la ko suñu borom bindoon ci fa mu war a jëm ba noppi waaye moom ci boppam moo ko dëggal ndax sabablu mooy waral suñu borom moom jaam bi day sabablu moom mooy dogal bi muy dogal nag fekk na jaam bi am na ci wàll ndax moo ko sabablu mu fekk ko ca ndax suñu borom bu fekkoon ne day jëf rek te du sàkkul ay sabab ci suuf si kon ñëpp xam ko waaye nag sabab yi mu doxal digganteem ak jaam ñi mooy tax ñeen nag ci jaam ñi kiiraay yooyu nëbbu leen ba duñ xam yàlla ñi nga xam ne nag ñoom ñoo xeex ba xam yàlla nga xam ne sabab yooyu gisatuñ ko ñoom la suñu borom gën a yërëm waaye nag sabab yi moom mooy ci lay jaar ba ku ñu lakk ci lañ la lakkee yaa ko sababu la tax ñu lakk la ku ñu yërëm itam yaa sababu la tax gannaaw ba nga xam ne coobaral suñu borom am na ba noppi kon weddi ndigal ak def luñ la tere ñoom ñaar ñëpp a garaaw waaye bàkkaar bi nga xam ne yow ci sa bopp da nga koo def ba noppi rëylu ko mu rëy nga xam ne daganaloo ko moo gën a woyof bàkkaar bi nga xam ne même bu tuuti woon da nga koo daganal wala nga rëccuwoo ko nga ne maa tey bàkkaar boobu mooy bi gën a màgg bu fekkente ne nag dañu ne la nag defal lii def gi moom nga ñàkk def gi def ko nga bañ koo def moom rëyee ko gën a te muy loo man luñ wóor ne mën nag rëyee ko waral bul laal lii nga laal ko nag mën na am loo xam ne moo tax nga laal ko benn muy irtiraar moo di ci daruur yu daal xam nuñ ko mën a contrainte xam nuñ ko mën a waxee ci wolof ci lott ci daal mënuloo koo ñàkk a def am na ay sabab bu ci nekk nag boo ci xam ne nag amul sabab boo xam ne dana ko def tabriir bu ànd ak dara ci rëy wala dara ci inaat mooy dëng loola mooy bàkkaar bi gën a rëy bàkkaar bi nga xam ne nit ki moom jooy na ko lu metti metti bu ko jooyee rëccu ko rek bu tuubee suñu borom jéggal ko tuubit am na ñetti sart ni ñu ko daan waxee rek. waaw loolu yaakaar naa kon loolu leer na. te itam ni ñu ko waxee woon yaakaar naa bokk yi fi ñu toll nii. waaw wax yaakaar naa ñetti waxtu li ci des mooy ñaar minute yu topp. te itam Serigne Abdoulaye Seck ñëw na. waaye am na loo xam ni mënuñu koo bañ a laaj. xanaa bu fekkee ni may nañ ñu ko rek. loolu nga wax loolu ndax dina birloo bokki murid yi fi teew yëpp. muy rëy googu nga doon wax. bu fekkee noonu lañ ko gisee te muy dégg itam. nga xam ne noonu la bu fekkee ni gisee nga noonu mooy wax du nekkul itam. nga leer nga doon ko leeral. mooy loolu nga xam ni rëy googu nga doon wax léegi sëñ Sam. te Iblis lu ko daal rëy googu moo ko teg. maanaam ma gis man sëriñ bi nu mu tàggee rëy ak dongo yi. waaw ndaxte moom dafa am lu ñuy wax xadis bu ñuy wax laa yadxulul janna man kaana fii qalbihi mithqaala darratin minal kibri képp koo xam ne lu toll ni tarfata ayni mi ngi ci gën ci sa xol doo dugg àjjana. Sëñ Tuubaa nag jëlul xadis bi yóbbu ko ci école yi di ko jàngale mais da koo pratiquer loolu nit ñi ba rëy dem ci ñoom ñuy sukk garaam ngir ëllëg mu mën leen a sowe su fekkee ne loolu bi mu ngeen baax. ginnaaw képp ku ñu xamal murid ak rëy tàggoo nga ak moom. kon yaakaar naa ni rëy danger bi ci nekk ñun tiituñu ko. ginnaaw loolu itam laaj bi mooy dañ ko laaj ni ndax yonent yi da ngaa waxoon léegi nii. yonent bu weesu rek. weesu nga ki fi nekk moo compté. maanaam président bi dem na président bi fi nekk la ñuy déglu. ndax moo fi nekk. léegi ndax loolu itam dëppu na dal na ci ñi nga xam ñooy xut bu zaman yi. ndax loolu itam seen biir xew na ci wala nu mu demee. bu njëkk bi moo di noonu ak rëy waaw ki mën a defar moom day fekk li alak taalibe bi mu dindi ko ci moom rëy moom moo gën a bon ci bàkkaar yépp ndax suñu borom nee na rëy mooy mbubbam màgg moo di am ñëgam
moo jagoo rëy ku ko ca fekk mu lakk la rëy moom safara rekk beneen melo bu mu mën a doon mën na am lu ko wayafal wala lu ko kaafaara ba mu dañ ba borom dugg àjjana waaye rëy moom mooy ki mën tey defar rëy la war a njëkk a dindi bu fekkee ne dindiwul rëy mënul ki nga xam ne moo mën a fekk ki rëy mu fexe ba mu woyof nangoo toroxal boppam nangoo sukk karaam nangoo liñ ko sant mu def lu mu am attan koo joxe mooy xol bu defaru dañ tubaabam dafa mën ak mënam kenn werantewu ko tax dindi rëy ci xoli mbooloo yu bari ku mën loola ko mën rëy nag bu xasee dañ nit ki yomba defar daanaka ku rëy dañ ci moom sax mooy ki defaru waaw ñaareel bi moo di yonent yi yonent bu wéy bu ñu yónnee beneen booba yonent mission jeex na toppaloo tuñ ko royloo tuñ ko ki teew lañu roylu moom la ñu déglu moom la ñu topp xutbul xawsu li moo am yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw dafa boole martaba yonent yëpp ak seen cër yëpp boole bosam xutbul xawsu dafay doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën na koo doon ci cër boo xam ne yonent sàngama ko moomoon moo tax booy yër téere tasawuf yi da nga gis ñu ne diw Muusa wi maanaam ko jóg yonent yàlla Muusa la wala diw Isa wi ko jóg Isa la wala diw Yaqub bi wala ñu tudde ne yonent sàngam la tekkiwul ne dafa bàyyi diine Muhammad sallallahu alayhi wasallam toppi diine yonent boobee déedéet waaye ni nga xam ne yonent yooyu yëpp seen cër yooyu yëpp dañ koo doon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom dañuy doon kenn ku ci nekk cër boo xam ne beneen yonent ko doonoon nga bokk comme yonent boobu moom la ñuy misaale ne diw nanga bi yun maanaam Isa bi yun wala Muusa bi yun wala Ibrahim bi yun wala loolu waaye bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaya ji wàcc moom ne inna diina indallahi lislaamu diine ji yàlla nangu mooy lislaam wa man yabtaghi ghayra lislaam diinan falan yuqbal minhu ku dikke yàlla beneen diine bu dul lislaam depuis ba Muhammad ñëwee ba saa di taxaw yàlla du nangu diine jooje loolu xutbul xaws mucc na ca ndax dafay doon yonent bi ci matal sharia doon ko ci xaqiqa doon ko ci zahir doon ko ci baatin ca kem li ci yàlla ci moom ak kem lam ca àttan boo gisee ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom dana yebal ci bopp bépp téeméeri at waa joo xam ne bu ñëwee day beesalaat diine ji beesal maanaam day beesal xoli nit ñi delloo si nit ñi ci diine xamal leen yàlla am na benn conférence boo xam ne loolu doonoon thème ba maanaam al mujaddid Cheikh Ahmadou Bamba al mujaddid ñu waxtaane mujaddid yi ko jiitu woon ak li ñu def ak nañu meloon ba ci moom itam tëj diidam ni mu ko waxale boppam ak ni mu matale charte yi ak ni mu ko defee ñëpp gis kon xutbul xaws du génn mukk diine lislaam mënu la nekk mën na doon na nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne beneen yonent ko doon noonu mu niroog yonent booba ay mbir ci baatin ak ci zahir mën na niroog moom ci ay nattu mën na niroog moom ci xam-xam mën na niroog moom ci jaamu yàlla mën na niroog moom ci teggin mën na niroog moom ci ay mbóot yoo xam ne mbóoti secret la yoo xam ne nit ñi xamuñu ko loolu mën na nekk waaye nag l'islam dong lay mën a nekk mënu la nekk ci beneen diine bu dul l'islam am ak li nga xam ne martaba bu kawe bu muy amee féete kaw yépp du tax mu génn mukk l'islam kon loolu mooy tontu bi. waaw beneen kii laaj bi kii moom day laaj nee na waaw ndax murid yëpp àjjana lañ jëm te loolu la ñu yaakaar loolu lañ jàpp loolu am sax te itam noonu la ko bindee mu ne loolu am sax waaw man maa ngi loolu waaw am sax mu ñu nekk day laaj ay leeral ci maanaam xasida yi nga xam wala ay lenn ci ay biir yoo xam ne sëñ bi wax na ci sëñ bi wax na ci lu mel noonu sëñ bi wax na ci lu mel noonu lenn ci ay bayt yoo xam ne sëñ bi wax na ci lu mel noonu waaw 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 bayit yu bari sax ay yu muy wax naan Tuubaa li abdin muridin saadiq waaw kooku sax mu ngi wax waaw mu ngi wax maanaam ahlu tasawuf yi njëkk ñëwoon saadiqin lahumoo waaye moom ci boppam wax na ne wajhu lazi yuhibbuni yabyadu yéen wujuhu suada tabyadu waxuma ku di taali waaye képp ku ma sopp
bis ba nga xamee ne ku texe dong la kanamam di leer ki ma sopp bu keroogee xar kanamam day leer nañ ñi loolu doy na sëkk. mbir ne adxaltu nafsi wa jamii ahli fii jëndi afdali waraatil fadli itam doy na sëkk yaakaar. mu wax ne leble yàlla nag moo xam. sëñ bi dangaa wax sànq ne leble. waaw fukk ak ñett la maanaam. waaw ne moo gën. li nga xam ne mooy saraxe. waaw te léegi jamono ji ak koo xam ne ni. ñu bari dënd nañ ko boo leen lebale duñ la fay. ñu laaj loolu nag bu accès fi. jullit yi lan mooy seen taxawaay ci loolu. jullit ñi jamono dafa dikk yoo xam ne am nañu yeneen melo ba ñu xañ leen yu bari yu ñu amoon bunt yu bari ubbi ko nit sakk ci kaw seeni jikko ngir bëgg jullit ñi nekk benn kenn ku nekk yërëm sa moroom bëgg ko yéene ko li nga yéene sa bopp boo gisee lu koy lor nga taxaw attan caa sonn bu amee naqar nga bokk ko moom boo gisee lu koy jëriñ nga attan caa sonn ngir mu jëriñu ba tax kii lépp dafa jaaxle waaye yaakaar na ne ëllëg dana am lu mu faye mu ñëw di la lépp nga war koo dimbali ngir yàlla ak yonent bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne man nafasa kurbata axiihi muslimi nafasa laahu lahu kurbatan minal kurbi min kurbil qiyaamati képp koo xam ne sa mbokkum jullit jàq na nga dindi njàqare loolu bu yomal xiyaamee suñu borom dana dindi njàqare ba nga xamee ne njàqare yi jaf bari na te metti lépp nag ki nga xam ne da nga koy dimbali lebal ko ba mu am fay la moo ëpp tuyaaba nga fukki sarax nga amee fukki dërëm sarxe ko amati fukki dërëm sarxe ko ba muy fukk di téeméer nga sarxe ko benn fukki dërëm bi nga lebal sa mbokkum jullit mi lot nga lebal ko moo ko ëpp tuyaaba waaye nag bu ñu demee ba nga xam ne léegi xatara ngi ci boo ko lebalee du la fay ndax boo lebalee ñaar fukki nit xëy na ñeent wala juróom la ñuy fay ah bu boobaa bunt boobu sakk na mu des yéene ndax dañ ne nag a niyatul mu'min ablahu min amalihi yéene nga ko lu baax waaye xam nga ne boo ko joxee du la ko fay te mënuloo ko amuloo kattan mën a maye lii boobaa da nga am yéene ji kon da nga am yool ba ndax yéene ci boppam suñu borom daf koy fay dafa ne bu fekkente ne nit ki yéene na lu baax ba noppi def ko daañu ko bindal téeméer ba juróom-ñaari téeméer bu fekkee ne yéene na lu baax te mënu ko daañu ko fay fukk ba téeméer ki nga xam ne nag kon yéene na te mënu ko mooy ki nga xam ne bëgg na lebal waa jii kat mbokkam la waaye leer na ko ne wala am na sikki sàkk ci ne bu ko lebalee dana ko du ko fay te moom it aajo woon ne ko te kon dana lott ba toll fa kooku tolloon bay leb boobaa yoon sant ko mu lebal ko ko bu fekkente ne nag loolu tax na defu ko yéenam jooju mën na taxawaayu jaamu yàlla ndax li ñu njëkk a sant jullit ci moromam na ko yéene li mu yéene boppam kon xam nga ne kon kii am soxla bu doon yow boo amee soxla da nga yéene soxla si faju kon sa mbokku jullit mi am soxla yéene nga kon soxlaam si faju waaye nag mënuloo ci dara ndax boo ko joxee sa alal du la ko delloo dafa dëng bu boobaa yow da nga am tuyaa ba yéene gi waaye kenn santu la nga jox ko sa alal nga jox ko te du la ko delloo. léegi rek man beneen bi ma génnewaat mooy lu mel ni tudd yàlla dikru la ilaha illallah muhammadu rasulullah màgg gu mu màgg te itam mu gis ni bokk yi sax bari na ñoo xam ne ñoom nekk ñu fi di boole laa ilaha illallah ak lenn loolu mooy seen liggéey suba ak ngoon muy mbokki Baay Faal loolu mooy seen liggéey suba ak ngoon te am na sax ñu koy def ba sore ci tudd googu yàlla ba sax danañ ci boole ndax se wala leneen ak leneen loolu nag ma gis ni am na benn nga doon ci leeral waaye li nga xam ni Jaafar ibn Abi Talib doon na ko def ñu ni doon toog ci kanam yonent bi ba ci yàgg yonent bi ni ko asbahta xalqi wa xuluqi waaw nuru nga ma jikko nuru nga ma jëm mu jóg fekk ci kanamam te yonent bi dindiwu ko waaw te itam boobu ci xaal lay ko maanaam kon ahmiyatu dikr la waaw loolu ahlu tasawuf ñoo ko doon ci sahaaba yi yonent yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam daana feccal suñu borom tabaaraka wa taala Jaafar ibn Abi Talib feccal yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu lépp li koy waral mooy xol bu fees ak leer ba borom daanu yi nii nag ñooy wuute waaye fecc mi daanu la ahlu tasawuf ak ñi nga xam ne seen xol set na seen ngëm dëgër na maanaam fees bi seen xol di fees ba dootuñu moom seen bopp mooy waral ñu réagir réaction boobu ñuy def nag mën nay fecc mën nay mbëkk dara mën nay tëb daanu mën nay yéeg wadd mën nay naan lu tàng du ne mën na ko doon ndax xaal lay doon xaal la boo xam ne nit ñi
dañ ne lawnul maa lawnu inaa'ihi kenn ku nekk ak na ngay réagir dañ ne ndox buñ ko defee ci ndab couleur ba ndab la amee rek la ndox mi amee noonu la leer gi di dugg nit deme ki nga xam ne leer gi dafa fekk muy nit koo xam ne tarab daf koo jege day def tarab bu dee koo xam ne ko xusnu maanaam njàqare moo ko jege bu fekkee ne leer gi dugg na ci moom day jàq benn muy jooy wala muy yuux wala muy xaaju Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu daana yuuxu topp àll bi di daw Muhyiddin Ibn Arabi am na bis mu génn di yuuxu ndax leer gi dugg ci kii xolam ba attanatu ko fekk bàmmeel bu ñu gas mu dugg kii kuy jaay bàmmeel xam ne day gas rek bu néew ñëwee ñu fay ko daal di koy suul mu daal di dugg ci biir bàmmeel ba yàgg ca loolu ndax xaal boobu ko jar dégg ngeen ñu ne Cheikh Ahmadul Badawi daana yëg ci kaw terrasse ne jàkk benn tomb ci asamaan si rek ba am ay fan bu mujj nagu bët bi ñuuloon dafa xonq cooy mel ne xal safara wuy tàkk dégg ngeen ñu ne Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhum ajmaina ci ndawam la baal tegoon nañ ko ku nitewul ndax daana topp àll bi di waaxu moo xam ne waaxu mu tàng jékki-jékki daal dina tafet njuuy daal di jaar jubluwaat feneen biñ ko koy laaj ci jamono yoo xam ne génn na ci xaal boobu mu ne ndaxam dafa am lu may woo te fu bu ma si jubloo ba defee ne fii la ma dégg baat bi feneen bon yooyu nga xam ne nag gars yi yàlla yi loolu daf leen di dikkal ñeneen ñi nga xam ne mën na am benn ak ñu si ñoom wala wuute nañu ak ñoom ci aw melo li ñuy waxee lawnul maa'i lawnul inaa'ihi ñuy réagir neneen ñi nga xam ne ndax diggante jalaal ak jamaal it dafa am ki nga xam ne leerul noorul jalaali moo ko dugg mooy yuuxu noonu mooy waaxu xam wala muy yéeg wala muy dóor boppam ki nga xam ne noorul jamaali moo ko dugg dana fecc dana woy dana po mu def luy nuru po te du fo loolu ay secret la yoo xam ne ahlu tasawuf ñoom ñoo ko xam waaye fuqaha yi kese yi mënuñu koo xam nga dañu ne bidaayatul fuqaha yi nihaayatul fuqaha yi bidaayatul fuqara waaw lu ko jeexoon na déedéet am na lu ci tegoon na ci waaw léegi lu ñu waxoon na ci waaw fekk waaw laa ilaha illallah waaw laa ilaha illallah dañ ne téere yépp wax nañ ne mooy ngën ji lu jógee ci lamiñ noonu laa ilaha illallah gis ngeen si Jazaahu Shakoor ki Sëñ Tuubaa doon dénk radiyallaahu anhu ba ne ko laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah saxoo ko sàmm say cër ak sa gémmiñ xam nga naan ko waxee ba ne sa làmmiñ jeex gis ngeen Ibnu Ashir bi mu wax ba ne mooy ngën ji ndaxañteef loo denc ngir ëllëg gis ngeen def naa Mawaahibul Quddus la wala Maxaaliqu Niiraan bu sëñ bi di waxee ne da ngay sax ci laa ilaaha illallaah di ko tudd ba mu jaxasoog sa deret di ko tudd ba mu jaxasoog sa yàpp jaxasoog feeram lépp da nga gis kéemaan yoo xam ne kéemaan yàlla yoo xam ne yu doy waar la loolu mooy saxoo ko moo koy waral baatu laa ilaaha illallaah mooy junju ni suñu borom li tax ñu sàkk lan mooy baatu laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullaahi nag sallallaahu alayhi wa sallam Muhammadu rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam moom farata la benn yoon ci dundu nit ki maanaam mooy xam le ne nit ki mu ngi ci lislaam gëm na lislaam kon gëm na Muhammad waaye laa ilaha illallah ji bu fekkee ne moom da ngay sikkar nga yem ci moom it dafa am ay jaar yu muy jaarale nit ki ba àggale ko ci yàlla àggale bi mu koy àggale ci yàlla mu ngi aju ci ni mu koy teewloo ni mu ko sellale li ëpp ci ulama yi dañu ne li ci gën nga di ko wax ca kaw say cër di ko dégg sa nopp di ko dégg muy aw ci sa cër yëpp mooy tax mu gën a gaaw a jeexital ci yow bu fekkee nag da nga koo saxoo ba noppi tey wattandiku mooy wattandiku soxlaal sa yeneen cër yi ci leneen da nga gaaw a àgg bu fekkente nag yeneen cër yi am na ñi ngi jëfe li ñu tere dafa mel ne que kuy duy ñu di ko ngacc di tuur bu fekkee ndax bët dafa am lu ciy jeexital boo xoolee lu daganul am na lu ñuy tànqe ci leer gi doon dugg tuur nopp bu fekkee ni mu ngi déglu lu mu warul a déglu am na lu ñuy tànqe ci sa leer gi tuur bu fekkente ne itam sa loxo mu ngi laal lu xaraama laal lu daganul wala ngay lekk loolu yëpp lu ci nekk xeetu leer muy génne ci yow day tax nga yéex àgg mën nga sikkar lu yàgg doo àgg bu fekkente ne nag dangaa ni mu ko waxee ne saxoo ko sàmm say cër ak sa làmmiñ ni ko sëñ Tuubaa dénkee waa jooja bu fekkee ne dangaa sàmm sa cër yooyu sàmm sa làmmiñ ndax làmmiñ moo gën a mën a lore ci cëri doomu aadama yi fekkee ne sàmm nga yooyu yëpp nag bu soobee yàlla nga saxoo laa ilaaha illallaah ji nee na da ngay dem ba nga xam ne sa làmmiñ rek mooy tudd da nga dem ba wéet ci béréb boo xam ne da ngay yëg ni sa làmmiñ di yëngoo
waaye dafa mel ne que tudd gi ajuutul ci sa coobare dafa mel ne sa lamiñ yi demal boppam ngay dem ba mujj yëgatoo sa lamiñ mi ni muy yëgatoo dara bu boobaa nag malakut ci boppam mooy ubbiku nga jànloog malaayika yi jànloog arasa kursi yi jànloog dogale yi jànloog lu baax noonu la ci téere boobu Cheikh Ahmadou Bamba bind nee na boo ko saxoo noonu saxoo ko takkoo ko bu fekkente ne waaye nag tur yàlla itam sëriñ dana ci baax ndax kuy tukki di dem ci béréb boo xamul am ko lay tegtal dana ci baax ndax doomu aadama dafa bari ay ràgg tawat yi mooy tawati xol jikko yenn yi te ji am na si jikko yoo xam ne boole ko tur yàlla mën naa alal nit ki bu fekkente nag itam da ngay dem ba àgg foo xam ne war ngaa taxaw wala war ngaa wàññi war nga taxaw wala nga wàññi bu fekkee ne amuloo ku lay sant nga taxaw wala nga wàññi wala nga yokk mën na la lor mën na tax sa àgg yéex waaye bu fekkente ne nag da nga am loo xam ne da nga koo saxal moom ci turu yàlla bi te di ko teewlu moom nga xam ne nekkul lu ëpp mën ngay yokk sax tuuti da nga àgg foofu ni mu ko waxee nga xam ne da ngay dem ba mu jaxasoog sa cër yëpp ndax am na ci gars yi yàlla yi ku daan sikkar di sikkar al ba mu ndax ni noonu ko sëñ Tuubaa waxee ne liggéey bu fekkee da ngay soog a tàmbalee sikkar laa ilaaha illallaah moo yell ci waaye boo demee ba xam ne nag àgg nga allah ngay wax nga xam ne allah gi ci boppam nekku yàlla gi dafay mel ne looy gis da nga koy yëg goo xam ne ni nga yëgee sa cër yëpp ak ni nga yëgee lu nekk sa yaram noonu nga koy yëgee ba gën ko yëgee noonu nga xam ne moom ngay gën a yëg ci loolu nga xam ne lépp looy def day mel ne dafa neex dox sa digganteeg loolu yëg googu nga koy yëg nag bu fekkente ne dafay sax am na ci gaa yàlla yi koo xam ne sikkar na ba benn kenn daanu ci boppam deret ji bu mu tuuree ci suuf daal di bind Allah mu gis deret ji bind Allah xam ne kon sikkar ak fikru ulama yi dañuy werante ñaar yooyu lu ci gën zikrullahi ak al fikru ndax ñoom ñaar la suñu borom boole ci alquran allazina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan fi muy ñaax itam jullit yi di leen ŋàññi ci wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'riduna doomu adama bi dafa war di xalaat itam xalaat bu mooy toog di xalaat sa trayu bam ci ngay tàmbalee xalaat say àq yi nga amee nit ñi xalaat sa jamono yi neen te jaamuwoo ca yàlla di xalaat bàmmeel suuf si ni mu diise ni mu lëndëmee ni mu sukkuraat génn ko ru laaj ko bàmmeel taxawaay kii ak yowmal xiyaam ak bu ñuy paase peese say jëf ak booy jéggi siraat yëpp nga di ko xalaat ba mujj ngay xalaat loo gis mën ca xalaat li nga xam ne kéemaan la ci ba nga xam ne day mujj lu nekk lay fàttali yàlla ba nga xam ne bu nit waxee sax nga fàttali ko yàlla ndax xalaat yi nga yàgg xalaat ci lépp ni nga xam ne noonu la shaa'ir waxee faqar moom sax booba jubluwul ci loolu waaye ba tey toujours ahlu tasawuf yi dañuy jël ci waxi shu'ara yi loo xam ne dafay dëppoo seen xarat ñu indi ko faqra kitaabal kawni talqa bi matnihi ayaati rabbika fussilat tafsila wa da'i zuruna fala wa rabbika innahu lam tuxni min ilmi yaqini fasila ni nga xamee ne noonu ngay jàngee ci alxuraan di ci waaru di ci génne ay secret noonu ngay jànge ci li yàlla bind ci kaw suuf si di ci waaru di ci am ay secret ba ni si naa Abubakar waxee radiyallahu anhu ne musuma gis dara dul gis naa ci yàlla ba ma ko daataan gis ba ma ko xoolee gis naa ci yàlla ba ma ko xoolatu li gisatuma koy gis naa ci yàlla bu fekkee ne kooku moom fikru moo koy maye fikru mooy tax nga dem ba nga xam ne da ngay gën a xam yàlla xam koo xam ne Sëñ Tuubaa wax na ne sababu wóolu gi yonte yàlla Ibrahima wóolu tey xaleel booba àggagul ci nubuwa nee na fikru ci la jóge wa kazaalika nuri Ibrahima malakut samaawaati wal ardi wa liyakuna minal muuqiniin ila axiri kon zikru ak fikru doomu aadama bi bu fekkee ne day ittee adduna dafa ëpp ci moom ba nga xam ne ak jaamu yàlla nam bëggoon mu mate ko matewu ko fikru ak zikru mooy tax mu dab ko fikru nag bu fekkee ne benn jotaay bu gàtt sàkkal ko sa bopp boo xam ne da ngay xalaat li ci sa kanam di xalaat li nga weesu di tiit ne fikru saatin xalaat benn saa rek moo ëpp daraje jaamu at ñii ne jaamu diiru jamono kon nag bu fekkente ne amuloo jotuk jaamu di jullee ko woor ak a sëlmal adduna bépp maanaam sa dund gépp ngay def fikru ndax gannaaw fikru moom day dal di remplacer jaamu yàlla jamono yu yàgg nga xam ne ci benn xalaat fikru rek mën nga cee xamee yàlla mën nga caa amee loo xam ne ni mën nga jaamu yàlla ñaar fukki at te doo ko ci am ak zikrullahi itam gannaaw moom it li gën a rëy ci lu jógee ci lamiñ mooy zikrullahi mooy la ilaha illallah kon yooyu mat na xam mat na bañ cee sàggan lu bon di ko def kon loolu am na solo. jërëjëf yaakaar naa ni benn bi ci des rek mooy mujjalaat bi ba tey maa koy laaj mooy xam nañ ni tarixa yëpp benn bu ci nekk baax na ni ko sëriñ bi waxe fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wa yahida sawaa'un intama ila al-Jilani aw intama li Ahmad al-Tijani yooyu yëpp benn bu ci nekk baax na
sëriñ bi xam ko jaar ci ba noppi te yemul ca yooyu lan moo ko tax mu jéggi yooyu jàll di wuti leneen. asalaamaaleykum. waaw asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. sëñ Touba indi na tariixa boppam waaye jéggul yaay pour wàcc ko fa. dégg ngeen li mu wax ne lii qudtama faaqa bihi al-Jaylaani alayhi ridwaanu lazi alaani ne. baal ma sëñ Sam. yuqat. dama ni benn bu ci nekk. jëfandikoo na ko. waaw loolu nga wax. ba noppi waaw kañ. ba mu ko jëfandikoo ba noppi ngir baax bu ñu baax. waaw kañ muy dem nag di wuti leneen lu tax loolu. waaw kañ moo di noonu mu waxee ne jëfandikoo ba noppi mooy kenn ku ci nekk doon na la liggéey la ba nga gërëm ko ni mu ko waxee. mu doon la ba mu sa tariixa lañ ca sañoon mu sañ ko ca kenn ku ci nekk monsieur Abdul Qadir Jilaani gis ngeen fi mu ko bind di Cheikh Abul Hasan Chazali gis ngeen fi mu ko bind di Cheikh Ahmadou Tidiane gis ngeen fi mu ko bind biñ ko joxee wirdu yooyu yëpp mu sañ koo joxe na ko ñooñu sañoon joxe muy seen dono ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mu doon la ca la nga amoon ba noppi ñu jox ko beneen wirdu boppam dafa ñëw ndax suñu borom tabaraka wa taala yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ko gën a xam nga xam ne daanaka buñ ko dee xam moom rek a ko xam kenn mënu la xam léppam waaye ci xam ci moom lañ ko mën a askane ne moo xam yàlla dafa wax ne ummati kal matari laa yudra awaluhu xayrun am axiruhu sama xeet ni kat mu ngi mel ne nawet xamuñu njaal benn gee gën wala mujj gee gën kon bu ko neexee mu jël loo xam ne moo ëpp njariñ wala moo gën a yaatu loolu la niru ndax bu fekkee ne ni mu waxee ne jox nañ ko la ñu amee woon ba la ñu amoon ba kawe nit ñi suñu borom jox na ko ko kenn ku ci ne mu ne la mu amoon ba kawe suñu borom jox na ko ko doyu ko mu wéy bañ jox ko wér du boppam mooy daanaka tontu nga laaj bi li ko waral mooy mat gu mat sëkk goo xam ne dara ndax fi mu nekk. yow ñu bari bari dañ koy wax bu sonn. waaw léegi da nga wax sànq ne. yonent yi kenn ku ne mi ngi mel ne. ki ayam dem démb. ki fi nekk tey rek moo ko ante. waaw loolu la ñuy laaj ba xam ñëw na ko ci xutbu xaws yi ki nga xam ne dafa ñëw léegi mujj doon xutbu xaws ñi dañee moom jamono te gëmuñu ko noonu gis seen biir. laaj nañ ko tontu ko dégg. waaw tontu na waaye ak moom ci loolu. waaw rabbani yi dañuy wax ne xutbul xawsu mooy xalifatullahi fil ard ki wuutu suñu borom wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf ci kam na mu yàlla ci moom benn doon gi mu doon yonent bi nekk ci zahir ak baatin wala mu nekk baatin rek wala mu nekk zahir rek bu fekkente daf koo doon ci baatin te doon ko ci zahir suñu borom santul nit ñi ñu xam ko ku ko xamul it du la wàññi dara bu fekkee daf ko doon ci zahir ak ci baatin ba ñu waxloo ko bu waxee ku ko weddi mel nga ne weddi nga ab yonent moom nag dafa wax dañ ko sant mu wax ngir bindee fi jëriñu ci moom mu wax ba mu waxee dafa bind bàyyi fi ñépp dégg ko mu wax ne yaquudu man xaalafani xilaasu li mawdiin li ahlihi dilaasu ne tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wa nabi la yushkara ne ajru lazi nazaani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub loolu kay lu leeral li nga doon laaj moom moo ko tontul boppam ma tekki ci wolof wala nga waaw mën nga wax rek. waaw mu ne képp ku wuuteeg man malaayka yi daañu la wommat jëmale ci béréb boo xam ne ay dóor ak mbugal a fa am ne képp koo xam ne kii weddi nga ma boo demee ba ca kaaba ga nga di ko wër sa wër ga suñu borom di ca sant yonent bi di ca sant ne képp ku xëccoo mante tuubuloo ko sa texee di bind nañ ko ca ndeyi téere ya te duñ ko far
lu bare bari dama cee wax ñetti bëri waaye lu bare bari wax na ko fa. jërëjëf Serigne Sam yaakaar naa ne ñetti waxtu tegal na. kon nag ngeen jéggal léegi ñu ngi lay jéggal. waaw loolu benn laaj rek dafa yitteel mbooloo mépp. ñu ngi la koy ñaan rek gàtt na nag waaye nga dimbali. waaw mu di lan dañ ca yàgg a jaaxle nag. léegi ñu ngi ñaanal sëñ Sam yàlla na fi yàgg te wér. fekk mën na ko wax. waaw léegi dafa am laaj bu ñu bëgg a laaj bu gàtt rek. moo di ne jamono ji dafa am ñu fi nekk ñu bari ñoo xam ne bokku leen diine te ñun ñi nga xam ne dinañ jëflante dañuy am nit ku ne léegi-léegi nga am xale boo xam ne ni mu wér sax day waar day doy waar bu ngeen bokk diine daal bokk leen diine nag tam doy loolu lu xam dénk la ko bu xewlee sax ba nga di ca dem léegi seen jëflante googu fan loolu l'islam bëgg mu yem fa waaw suñu borom tabaraka wa taala wax na ci alquran ne laa yanhaakumullahu an allazina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitina innamaa yanhaakumullahu an allazina qaatalukum fi diini wa akhrajakum min diyarikum wa zaaharu ala ikhrajikum an tawallahum wa man yatawallahum fa ulaa'ika suñu borom terewu leen ngeen jëf leen teeg yeneen xeeti yéefar wala ñi dul jullit ñi nga xam ne xarewuñu ak yéen génnewuñu leen seen dëkk dàquñu leen lu dul dañoo nekk seen diine te am ak yéen jàmm ngeen am ak ñoom jàmm yàlla bëgg na maandu ak nekkin wu rafet ak dimbalante ki mu leen di tere ngeen joteeg moom dara mooy ki nga xam ne ni ki waa Màkka yi defoon yonent bi ak saaba yi alayhi salaatu wasalaam di leen naq ci ndox di leen dàmp ci naaj wu tàng yi di leen dóor ba am si ñu rey ngir bëgg ñu bàyyi seen diine di ci fitnaal ñenn nag ba wax loo leen yonent bi lu ñaaw ñu wax ko te teyuñu ko ndax mbugal mu metti mi ñooñu la suñ boroom bañ ngeen am leen te ñoom lenn ndax nit lañu ñoo xam ne dañoo noonu lislaam noonu bu wér goo xam ne fu ñu toll rek yàq lislaam leen dikk ak rey ñi nga xam ne ay jullit lañu yéene wuñu leen ñu lu ñu dee ki nga xam ne nag moom mu ngi ñëw di jëflante yow ci diggante doomu aadama ak moroomam jëflante bu rafet ngeen séq jàmm demante ci jàmm dikkante ci jàmm suñu borom terewu ko kon boo amee xarit nga jëfandikoo ci maandu lépp lu sharia terewul mën nga caa jëflante ak moom ci njekk ak yiw ak jàmm rawatina koo xam ne yéen a bokk réew mi ngeen nekk bu la lorul terewule nga jëfe sa diine mën ngaa séq ak moom séqin wu rafet doxalante moom doxalin wu rafet ndax mooy tax jàmm am ba nit ñi xam ne dañuy jaamu yàlla jote jaamu yàlla sàmm seen ngor sàmm seen alal jàmm di xew dara du am ñi nga xam ne kay ñoo séqal ak yéen jàmm lu di leen attaqué di xeex ak yéen koo xam ñoom dem wor leen dem di jëflante ak ñoom wor jullit ñi la di leen def dañuy xam ci yow ay secret yu ñu xam nga dañ ko mën a lore jullit ñi ak lislaam loolu moom aayul. jërëjëf sëriñ jërëjëf am na fi rek laaj yoo xam ne egsi na fii laaj ñu ko seen borom ni ñu leen ko waxee woon ñu jàppee ko noonu bi ci mujj rek mooy loolu soxna si nga xam ne moo laaj léegi ni ndax jigéen ñi dañoo fu ñu leen teg ci lislaam mais daa gis ne xëy na dañ leen woyofal wala yu mel noonu loolu li muy jigéen moo tax benn laaj boobu mënuñu ko koy wax waaye nag day xam ni jigéen yaakaar naa ne mu jigéen jàng te moom mooy jàng ci lislaam jigéen sax lislaam a ko gën a yëkkati lislaam rek njëkk a yëkkati jigéen lislaam jigéen a si njëkk a dugg sayyidatuna Xadija radiyallahu taala anha jigéen la te moo njëkk a tuub ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam jigéen a jiitu ci lislaam kon gannaaw loolu itam xam ngeen ne suñu boroom bu fekkente ne miraas góor day jël ñaar jigéen benn dafa am illa boo xam ne daana ko wax waaye jaamu yàlla gi bu fekkee ne góor gi lii mu jaamu yàlla bu ko jigéen ji defee te ñu bokk xol ak teewloog sellal ñooy yemle képp góor gi du am ñaari tuyaaba jigéen ji am benn déedéet bu seetee ne lislaam jigéen rëy na ci cër lool ndax lépp loo xam ne lii góor ñi sonn nañ ko ci taxawal lislaam jigéen ñi sonn nañ ko ci te jigéen ñi dañ daan dem ci toolu xare yi di faj ñi ñu jam di maye ndox di fett yi ñu sànni ñu di ko dajale di jox saxaaba yi ñu di ko fayoo di ko delloo ñee am na xeste yoo xam ne sax dana xaw a reelu te it ci diggante maanaam liggéeyu jigéen ci lislaam waaye lu am maanaa la ci kaw njàmbaar gu ñu am ci kaw yeneen i góor yoo xam ne ay góor lañu te di ay jàmbaar yu liggéey ci lislaam am jigéen ñoo xam ne jiit nañ leen raw nañ leen ci loolu bu ngeen seetee ne waa kër yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam
ci jaamu yàlla jigéen ñi genn góor mënu leen a raw mënu la nekk sayyidatuna Aïcha yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne xudu sulusay diinikum min haadihi al-humayraa seen ñaari sulusu diine jële leen ko ci soxna su xonq su tuut si muy sayyidatuna Aïcha nga xam ne li mu solo ci ay xaddis nga xam ne bu dul woon ak moom loolu réer ci lislaam gannaaw Abu Hurayra kenn ëppale wu ko ci lu mu solo ci ay xaddis nga xam ne kon jigéen am na cër bu mag ci lislaam bu fekkente ne toxal xaddis maanaam toxal xam-xam jëlee ko ci yonent bi tasaare ko si jullit ñi la jigéen ñi am nañu solo ndax nii góor ñi daan solo la jigéen ñi daan solo saxaaba yu jigéen yi ñi ci gën a bari ñi ci bari am na xaddis yu bari yoo xam ne ñoo ko xamle ndax am na jamono yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom lay nekkal te dana wax xaddis yoo xam ne ñoom ñoo koy fekke góor ñi duñ ko fekkee te bu boobaa ñoom rek ay tax góor ñi xam ko góor ñi ak jigéen ñi xam ko seen gannaaw te bu fekkente ne lépp lu ñu daan def ci jaamu yàlla góor ñi di ko def jigéen ñi daan nañ ko def bu ñu daan aji dañu daan aji te tuyaaba dañuy am la ñuy am duñ ne kii góor la na ëpp tuyaaba kii jigéen la bu ñu seetee itam ne bi l'islam di ñëw ni ñu woyofale jigéen ci àdduna bépp l'islam dong nga ko yëkkati moo xam le ne góor ak jigéen ñooyam waaye rôle yi rek a wuute rôle yi wuute yi nag moo di jigéen dafa am warugar woo xam ne góor mënu ko caa remplacer waru koo bàyyi di dem ci leen góor itam am na warugar woo xam ne jigéen mënu ko caa remplacer te ba léegi ak bi ñuy soog a wax naan góor ak jigéen ndax xamuñu woon ne l'islam yemane leen ñu defee ne lu ñu sos la ñoom wala ñoo xamal ni góor ak jigéen dañoo war a yem sax léegi sax ñoom seen bopp bu ñu seetee ñi ñuy jëfe nangooguñu loolu ndax bu fekkee ne jigéen ji ak góor gi ñu ngi sëy léegi jigéen ji mooy bàyyi santam fab sant góor gi wala turam waaye góor gi du bàyyi kii ba léegi tubaab yi noonu la ñuy def kon ñoom ñu ngi bëgg a fab kon góor teg ci kaw jigéen ba tey dañuy wax ne nañu yërëm jigéen yërëm ji du dara lu dul néew doole gi kon ba tey ngëneel nekkul ci loolu ngëneel mu ngi ci ki gën a ragal yàlla ndax alquran dafa ne inna akramakum indallahi atqakum ki gën a ragal yàlla rek moo gën suyee boo di góor suyee boo di jigéen kon l'islam moom moo yemale góor ak jigéen li ci des nag nga xam ne ay aada la wala nature góor gi ak nature jigéen ji ñu wuute ba kenn ku ci nekk am foo xam ne sa morom mënu la faa remplacer loolu sharia daf ko saxal ndax tabia la maanaam nature la boo xam ne dara mënu koo dindi te du dañ mukk bi nga xamee ne itam dem nañ ba bëgg koo changer wala ñuy intervertir rôle yi itam lu ci juddoo dara lu baax du ci juddoo amul résultat benn bu mu mën a joxe boo xam ne dana tax ñu ne moo gënoon bee ndax jigéen ji l'islam daf koo santoon gannaaw ndey mooy école bi njëkk ci doom ji bu juddoo dana toog daanaka juróomi at yaayam rek lay amal affaire yaayam nag bu fekkee mu am jikko ju rafet xam l'islam di ko teqantal diggante boobu li nga saxal ci xolu xale bi moom rek a ciy sax te foofu yaay rek a placé pour mën koo def kon rôle bi gën a mag ba tey ci yar jigéen la ko sharia jox ndax bu ñu seetee ulama yi ñu ci bari ñi nga ci xam ne bi ñu amee juróom-ñaari at la ñu wattu alquran ñi ci gën a bari seen yaay leen njëkk a jàngal ba ñu fer iji ñenn ñi seen yaay jàngal leen ba ñu mokkal xaaji suuf bi ñenn ñi seen yaay jàngal leen ba ñu miin soog a dem ci école yu mag yi gannaaw nag yaay mooy nàmpal ulama yi dañoo warante ci ndax al axlaaqu tuurasu am laa tuurasu ahlu tasawuf dañ ne al axlaaqu laa tuurasu maanaam jikko yi duñ ko doon ne liñ ci jublu nag du caa génn na kenn du niru sa ndey wala sa baay jikko déedéet jubluwuñ ci loolu liñ ci jublu moo dina al axlaaq ñoom bu ñu ko waxee mooy jikko yi mat yi nga xam ne nit ki dafa war a tàggat boppam rek xeex ak bakkanam ak seytaane ak bànneex ak adduna ba not ko ba am jikko jëgën googu la ne kenn du ko doon sa baay àgg ci yàlla du tax nga juddu rek àgg ci yàlla te doo sonn doo jàng doo yaru doo jaamu yàlla loolu lañ ci jublu waaye yaay ci boppam moo war a njëkk a yaru mën a yar doom ji ndax bu ko defee bu doom ji juddoo doon ko ci jikko yu rafet yooyu mu njëkk koo yar itam ba mu daataan àgg ci bàyyi bi di ko yar wala keneen di ko yar aji jàngale ji wala yooyu bu nu seetee daal daanu am ne l'islam moom fi mu teg jigéen amul benn diine bu ko jiitu bu fa teg jigéen amul itam benn nizaam boo xam ne bii ñëw na mu teg fa jigéen fi ko l'islam teg l'islam ko njëkk a tege li nga xam ne nag mooy li mu teg gis-gisi léegi mooy lu góor def rek na ko jigéen def l'islam moom dafa sàkkal kenn ku nekk rôle boo xam ne moom nga war a dox te war nga koo matal te boo ko matalee famille bi dox ndax famille waxoon naa ko sànq famille moo yor adduna balay adduna bépp yaru famille bu ne yaru famille bi nag am na sentiment yoo xam ne yaay ji moo koy créer ci doom ji balay àgg ci baay bi mooy famille bi nañu bëggante
nañu xamante kenn ku nekk xàqam ku ci ne na xam li ko moroomam defal ba na xam dawaar yi ko war diggantee moom ba nga xam ne day daal di nekk nit koo xam ne ku mat la loolu mooy dëgëral famille bi takk ko ba mu xam ne du tasaaroo waaye bu fekkee ne dañoo mel ne njaa àll yi nga xam ne fa mu juree doom jëlee tàggoo moom amul yar amul dara mu yëg boppam ak xalaatu boppam ak xelum boppam lu mu dajeel loola wëlbati ko lu mu gis du xam baax na wala baaxul mu wéy ca famille bi day daal di teqali ko sa ko loolu lépp nag kon dafay wane ne jigéen am na rôle bu mag bu am solo al umm madrasatul léegi dafa am taalibe yu gën laaj ne ki nga xam ne dañ ko yar ci himma ak kii ci yéeru luy seen différence maanaam ñaari bokk bëgg sëñ Tuubaa kenn ki ñu tarbiyee ko des moom bëgg sëñ bi rek te tarbiyee wuñ ko buñ bokkee ak lan moo leen xaajale ñoom ñoom luy seen différence. waaw kenn nag lu feesul la kenn nag lu fees la ndax tarbiyee li tax sëñ bi daan ko def moo di ndab bala nga ciy def li ko fonk da nga koy raxas ba mu set raxas bi mooy tarbiyee gis nga ku ñu tarbiyee ak ku ñu tarbiyewul mu ngi mel ne der woo bi xibtadete wala koo roy xataa xasabak ba mu sellal la nii nga selle fa qaala kuntu dahra anzuru ila jahli lazi dalaaluhu qadin jala dama daan seet képp ku bon la muy def lépp ma wattandiku ko bàyyi léppam ku baax ma di ko roy su ma lépp bu ko defee su ma akoon antina bi loolu moo ma melal nii ma mel kon nit ki am na wet goo xam ne mën na faa tarbiyee boppam dama introduction masalik traduction masalik boobu introduction bi wax naa ci ne nit ki bu farloo war naa am bréviaire bu maanaam téeréem bu ndaw boo xam ne daf ci bind li koy farluloo yi muy war a fàttaliku yi koy ragalloo bis bu xëyee yër ko mu jëriñ ko war nay tànn ki muy àndal ki nga xam ne ni ko sëñ Tuubaa waxee mën na koo jëriñ ànd ak moom dana ko jëriñ ndax dana ko génne ci lu bon dugal ko ci lu baax ndax xarit dana remplacer sëriñ bu fekkee ne xarit bu jub la boo xam ne naw nga jikkoom dana la wattandikuloo li ñuy wax majaalisu shaqaawa mooy jataay yi nga xam ne dañ fay waxtaane luy tax a fàtte yàlla waxtu julli dana jot te sa xel bu ca dem nga wattandiku jataay yooyu le wattandiku kon fépp foo xam ne boo fa demee sàggante nga fay jëlee wala xiir ci àdduna nga fay jëlee wattandikoo ànd ak képp koo xam ne dafa lay dugal ci lu bon te lu la fàttali lu baax te amuloo lenn looy mën a roy ci moom ndax jataay yi nga xam ne mooy jataay yu texe mooy béréb yi nga xam ne dana la fàttali ëllëg dana la fàttali sa traayu bàmmeel dana la fàttali yàlla jëmm ji nga xam ne ànd ak moom moo lay jëriñ ni ko sëñ bi waxee rek mooy ki nga xam ne boo àndeek moom da nga jëriñu boo ko royee da nga jub ndax sëriñ waxuma cheikhu tarqiya bi nga xam ne mooy rammukat bi waaye cheikhul murabbi bi nga xam ne daf lay yar am na wet yoo xam ne lu bari mën nga koo am te doo am sëriñ boobu cheikhul murabbi boobu waaye nag day fekk benn nga am xarit yu jub am kilifa yu jub yoo xam ne doo leen daw te ñoom it dañ lay digal di la tere di la xupp ndax nit dana jafe fu mu weesoo loolu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ak li muy mat wa innaka la ala xuluqin azimin jikkoom yi mat yépp suñu borom daf ko daan ñaax di ko fàttali yonent yu njëkkee benn bis ak la ñu dajoon dégg nga wakka ay mina bi qutila maahu ribbiyuuna kasiirun famaa wahanu limaa asaabahum fi sabilillah wa maa da'ufu wa mastakaanu dégg nga ne wallaahu yuhibbu saabiriina wan ko ñi nga xam ne yonent yi nga xam dañ leen a rey dégg nga ndax doomu aadama yi seytaan daf leen a man ba nga xam ne li ñu bëgg boo leen ko bëggee tere te dogg ci di leen ko tere fu ñu toll rek da nga leen di gêner suñ sañoon tàggoog yow ba ñu rey benn ñu rey la Yaxya Zakariya ñoo ñëpp ak yonent yi ñu rey yëpp loolu waral ñu rey leen dañuy dem ba xam ne ñu jàpp nañ ñi kii daal lakkal nañu dégg nga li mënu bëgg indi daal dégg nga lu saxul dafa muy wax lu amul dafa bëgg sonal bu mun moom moo mënul dégg bu leen lakkalee ba lakkalee rek ñu rey ko yooyu nag mooy yi nga xam ne jikkoy doomu aadama ju kenn yarul mooy melo noonu nga xam ne sa bànneex bii lépp lu bëgg a dox sa digganteeg moom rek loola ak lu mu mën a doon rek benn boo ko mënee supprimer ko boo ko mënul a supprimer nga daw ko doo ko gis wala nga boo foo jaar sikkal ko wax lu bonam ngir li nga xam ne moom la bëgg kii te mu metti ci sa bakkan nag ay tolluwaay la toll ni ñu ko waxee nafsul amaaratu bisuuy bu sa jógee wax naa ko ba tey ci ay comme nafsul lawaamatu bu sa jógee nafsul mulhamatu nafsul mutmainnatu nafsul radiyatu nafsul mardiyatu ba ci àgg nafsul kaamilatu mooy bi mujj kon bakkan dañuy xeex ak moom waaye xeex bi bala lay gën a jàppandi nga nekk ci milieu boo xam ne ndax milieu mooy nekkal nit milieu boo xam ne nit ñu baax a fi nekk ñoo xam ne dañuy wax lu baax di def lu baax bu ko defee sa xel du faral a dem ci lu bon li nga xam ne mu ngi ci conférence yu bari ñu di ko ci wax ne nit ñetti téeméeri siddit xam ngeen ko sax ñetti téeméeri siddit yi nekk ci moom ak fukk ak ñett
nga xam ne day ameewoo sidit gu ci gën a bon day amee melo ba gën a wert nga xam ne nit ki dana am sidit yooyu sidit gi di nelaw ba benn waay joo xam ne dafa am ci sidit yooyu genn goo xam ne not na ko romb ko rek sidit googa yeewu ci moom mu daal di yeewu mu daal di topp kooku mën a daal di wala mu daal di topp la mu doon def ànd ak moom da ngay gis nit ñoo xam ne bëgg nañu po waaye wala woy ay caaxaan yi duñ ko def waaye bis buñ gisee koo xam ne kii rek kii na ci ñu daal di jóg topp ko wala di ko roy yoon ñu daal di toujours nga mooy tax nga ànd ak nit toujours daf lay jox jikkoom li ci gën a bari ci jamono yooyu yëpp nag nit ki bu bëggee mat wala mu bëgg a sellal boppam wala mu bëgg a wàññi ak mbonam day am milieu yi muy fréquenté am nit ñu muy àndal am ñu muy wattandiku am xam ñu muy war a jaxasool xam place yi mu war a toog yi mu war a dem ak yi mu warul a dem bu ko defee loolu dana ko dimbali ndax li ñuy wax naan jigéen du tëddee raw daanaka doomu aadama du tëddee raw gi nag daway tax a raw di fexe rek fa nga xam ne fa ngay jëriñoo te doo fa loroo asalaamaaleykum wa rahmatulah. wasalaamu ala man tabia al huda. mbokk yi kon noonu ngeen ko déggee. li koy tëj rek mooy conclusion. li ëmb lépp mooy taalibe gi moo ëmb lépp. te ni ko sëñ Saal waxee noonu rek la nekkee. ndaxte taalibe gi moom li ciy dimbali nit ki mooy sëriñ bi ak li mu jur. ak li mu yar ak li mu dund ñeent yi ñooy jaarukaay sëriñ bi li mu jur ak li mu yar ak li mu dund ñeent yi ku ci jaar doo réer danaa koy wax nag fu moo toog di ko feddali ndaxte wax dëgg lu mu métti métti te dëgg bi sax dafa neex mooy nit ñi dañuy laaj saa yu nekk ñu ñuy def ba am ak taalibe ñu ñuy def ba egg sëriñ bi man de ci laa moo ma takk te du ma fase yor mu waaye li ma gis rek xam ko gis ko ni ku bëgg fi toll ni mucc di nga daw jëm ci mooy li yoon wi yaatu ñëpp ci lañ bokk di murit waaye gis naa ci wallahi gis naa ci ay misaal yi ay exemple mooy ñi ñuy tuddee Hizbut Tarqiyyah fu ma toog dinaa ko wax képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa boo gisee nit koo xamante ni bii fekk yi woon ñu nekkoon ak ñoom démb rek waaye nii ñuy doxalee di defee yaakaar naa ni confiance bi leen sëñ Saliou joxe na firnde ci loolu te it doon sëñ bi wàllu jiw kon yoonu taalibe yomb na loolu xaaral nañ ko loolu rek moo nu mën a eggale li ci des nag mooy dañuy fay sëñ bi waaye di ko delloo lu doon rek waaye noppi dafa noppi lii lépp àdduna la rek sant rek moo ci am solo ak jéggulu ak tuub gi ni ko sëñ Saliou waxee woon te sëñ Fallou lan ko fàtte ñu di ko yéene ci jumaa ci kon ne ko ko di ko dégg fajar bu nekk ñu yéene déedéet ma ci tuub day sàcc sarax day balal ci àq taalibe morom man saa yu ñu xuloo rek ne leen wóor na seen jógewul ci ñoom kon nañu moytu lool ci boole seen bopp jërëjëf Serigne Sall yàlla na yàlla guddal Serigne Sall yu Mbacké te mooy ko wér yàlla na yàlla guddal soo fan ak mboolem ko teewoo di ñaan nag man yàlla na yàlla faj suñuy aajo yaakaar naa ne bu ko fajul woon kon du teew fii tey bu mu fajul sa aajo te teew bi dana jafe lool استغفر الله العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم يا من ليس ببعيد فنناديه ولا بناس فنذكره ولا بنائم فنوقظه اللهم لا تترك لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ولا جهلا إلا أذبته ولا شقا إلا محوتها اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا فإنك تقضي ولا يقضى عليك وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله طول لنا عمرنا سهل لنا بدنا برشد والتوفيق يا الله ودمر كل أعداء تدر بنا قبل الوصول لنا يا من على كل شيء قادر وعلى عرش القهر يا الله إني سألك قلبا خاشعا متواضعا وإذن كثيرا وتوبة قبلت مع متنة رفعت مع زوجة سالت بدنا وكاملا كل ما نهو نقصد لنا كل ما نختار وردنا كل ذي صعب وذي حرن ويسر كل ذي تعصير يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا زلل واطل لنا الجن والشيطان يا الله كاملا كل ما نهو نقصد لنا كل ما نختار اللهم صل على سيدنا عبد الصلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات
وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات. اللهم صل على مفرج كروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على مفرج كروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على مفرج كروب مولانا محمد وآله وسلم.